mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di nataalu bés bi ñu koy amal dimanche bu jot ci waxtu bile di si àndan ak ñoo xamante ne ay ñuñ ràññee ci biir réew mi la di fi ay ndaanaan yoo xamante ne daal dinañ liggéey réew mi ci anam yu wute tamit ba tax na tey dañuy am mbégte bu baax a baax fii nii ci biir émission bi en direct ci Jama TV dalal si koo xamante ne mun nañ wax ne jëmm joo xamante ne nee nañ moom nu mu mel xasida yee ko def muy kan jëwrin Cheikh Abdou Mbengue lay doon koo xamante ne doo laaj mooy kan ci biir Wakaam te tamit ràññee nañ ko bu baax a baax ba tax na noonu la ñuy def rek bañ a guddeel parce que tamit li ñu war a waxtaan ak moom dafa daal di bëri jëwrin Cheikh Abdou ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci biir Jama TV ana lan ngay nuyoo téléspectateurs yi lay seetaan en direct ci biir télévision bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سدد لساني نوير جناني سفي أماني وزد برائي سدد لساني نوير جناني سفي أماني وزد برائي سسهت ديرا لخط ميرا فلتك في جورا لمن يرائي أنخذ إيالي من الدلال وبالالال خلل شرائي خني هتابا خذ للكتابا واقبل متابا يا ذا اشترائي يا خير ربي خير مربي تيبت قلبي بهدى ابتدائي صل وسلم على المتمم وكل يحسم بلا انتهاء صل وسلم على المتمم وكل يحسم بلا انتهاء صل وسلم على المتمم وكل يحسم بلا انتهاء اللهم صل على سيدنا محمد وسلم sallallahu taala alayhi wa sallam di doon loo xamante ne gëm naa ne képp kuy julit wala sax mun nañ daal di wax ne képp kuy mbindeef day daal di dugg ci sa xol parce que du caaxaan ay mbindu mag la loo xamante ne képp ku mu dugg ci sa xol rek dina am loo daal di yëg ba tax na noonu la ñuy wax rek di leen di wax salaamualeykum wa rahmatullah yéen mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan képp koo xamante ne bëgg nga dugg ci émission bi ni ngay def rek laa lay daal di wax muy defal 78 116 82 38 muy 78 116 82 38 ñu leen di xamal ne tamit yéen ñi nekk ci biir YouTube beeg Instagram ak fi nga xamante ne moom mooy Facebook ak Twitter bombardé leen li nga xamante ne moom mooy kër yi parce que c'est la meilleure façon ni ngeen ñuy jàppale doon suñuy partenaire foo leen mën a nekk ci biir àdduna bi ba tax na tey émission bi rek lañ leen di dëxëñal nan la demee ak lan mooy concept émission bi bu ñu nee nataalu bés bi dañuy jëlee invité bi maanaam ndaanaan bi ñu dalal wala borom xam-xam bi ñu dalal jëlee ca parcours am ba muy ndaw ba fa mu yegg si fii ana lan moo di ay jaar-jaaram parce que si archive lay bokk ndax ñiy judd ëllëg buñ gëstoo ne ana diw rek mu fekk vraiment muy jamono daal di changé ak mu fekk loo xamante ne ndaw ñi dañ koy bëgg ndaw ñi dañ si bëgg a sukkandiku ngir mën a defar seen àdduna ndax nee nañ ndaw bu ne maanaam kilifa bu ne sa ndaw sax mën na see jàng ba tax na noonu laay gëstoo ak suñu invité du jour di Cheikh Abdou Mbengue di suñu jëwriñ di suñu wasila man moom vraiment dama ko soppate yàlla tax te gëm naa ne ndaw ñi yëpp loolu lañu daal di am ci yow tey xam naa ne je sais pas ndax bëri na duñ la koy laaj mais dam lay njëkk a laaj tey sa cosaan doon te Wakaam ville tey su ma la doon laaj sa cosaan fan la Cheikh Abdou lan nga may wax. waaw damay tàmbalee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di nuyu mbokk yi nuyu seetaan yëpp. di tàmbalee ziar Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalif général des Mourides. di ko ñaanal mu yàgg fi lool. ak njabootu Serigne Touba yëpp. ziar Cheikh Mouhamadoul Habib xalifab Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër wi. ak njabootu Cheikh Abdoulahi gépp te soxna May. di ci mag di ziar sama bunt
ci Serigne Touba ci Serigne Abdoulahi Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman ak njabootug Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman gépp te di yeesal ñaan ci Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman sunu borom yokk ay leeram te taas nu ci barkeem di ziar bokk yi nga xamante ni ñu ngi fii ak yi nekk bitim réew yëpp di ziar bokki wakaam te di ci jiital sunu jëwriñ Serigne Doki Maar ak mbooleem jëwriñ yi daayira yi nga xamante ni ñooy jiite mbooloo yi murit yi nekk wakaam yëpp murit ak Baay Faal di ziar imam ratib El Hadji Babacar Diagne ak ay ulamaam ak ay naayimam di ziar bu baax monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ak conseil municipal bi yëpp Cheikh Tidiane di ziar wakaam yëpp macha allah di ziar képp ku ñuy seetaan macha waaye nag di ziar yéen waa télé bi muy DG ak personnel bi di la ziar yow personnellement Cheikh Tidiane bi ñu ngi lay fay di la ñaanal yàlla mu defal la jàmm incha allah. amin amin ñu ngi lay fay jërëjëf sëñ Cheikh. tey comme question bi rek tey maanaam sa origine maanaam fi nga xamante ne tey mun nañu wax ne parce que tey mun nañu wax ne tey benn Cheikh Tidiane mun nañ ne cosaanam ca Fatick la mais tey sa origine bu mu la ko doon laaj tey fan la waaw man sama cosaan Kajoor la Kajoor waaw Kajoor waaye xam nga ñun ñëpp dañoo ñibbi Touba waaw kon sama cosaan neel Touba la rek maanaam Touba Touba mooy sa cosaan mooy sama cosaan buñ waxul wakaam daal wakaam nga ne mais tey muñ ne cosaanam Kajoor la waaw wakaam nag fii laa juddoo wakaam fii laa juddoo ok samay mag sax fii lañ juddoo ok kon wakaam moom sama lépp la ok waaye sama cosaan daal Touba la ok maanaam tey bu ñu waxee cosaan wax ndaw est-ce que tey sa ndaw comme ni bépp ndaw est-ce que daanoon nga faral comme yàgg Touba miin fa di jëfalante nit ñi comme bépp ndaw ni muy defee ci dëkku cosaan waaw ci tàmbali loolu moom nekk na ndax dama ne la wakaam laa juddoo ci laa jànge lépp dugg naa école française dëgg la soriwuma ci nag waaye yàlla defal na ma ci liggéey ba ma liggéey ba retraité yàlla defal na ma ci lu ma mën a liggéey ba retraité dëgg la ci administration communale dëgg la ndax mairie Wakaam bii laa retraité en 2019 kon Touba moom sunu ndaw bi nga xamante ni ñu ngi dese kàttan boobu moom lu xew dañuy dem teew ci ok loolu moom dëgg la souvent nee nañ tur day doon fierté ci nit mais dëkkuwaay tamit day doon fierté ci nit lan la lay def tey ñu ne la fan mooy sa origine nga ne Touba waaw nga Touba moom murit amul lu dul Touba murit yëpp Touba rek lañ am ndax Touba moom boo génnee àdduna rek da ngay ñaan boo génnee àdduna rek say taxawu la ba yóbbu la Touba xam nga loolu saa su nekk dama ciy joxe benn firnde ndax sama waajur muy Serigne Moussa Mbeng ak koy dolli ñaanal sama waajur wu góor ak sama waajur wu jigéen Serigne Moussa Mbeng ak soxna Ami Ñang ñaan sama borom yokk seeni leer amin te taas nu seen barke amin amin barke bi Serigne Touba sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu di wax ne sama waajur bi mu wàccee liggéey en 88 boobu Cheikh Abdoul Ahad moo fi nekk Cheikh Abdoul Ahad 89 la wàcc liggéey waaye sama waajur moo ko jiitu sama waajur nag ba bi muy wàcc liggéey moo fi nekkaloon Serigne Touba tàmbalee ko ci Serigne Fallilou ba Serigne Abdoul Ahad waaye bi nga xamante ni wàcc ni liggéey ñu yóbbul ko man fekkewuma jataay boobu Serigne Abdoul Ahad doon waxee lii may nettali waaye ña ko fekk ñoo ne Serigne bi daf ne
wolof yi dañuy wax ne doom mënul fay ndeyam waaye bu dee murit bu faatu murit da ko indi Touba fay ga ñu am dafa mel ni doom fay na ndeyam ba fay ko meew mi mu ko jëkk a nàmpal bi mu juddoo chance la nga xam noonu la yóbbu Touba noonu la toll ci am murit te loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko wax kon murit moom Touba rek la am ok am na solo mais tey bu ñu basé woo ci gannaaw Touba bi nga fi nga xamante ne gannaaw Wakaam fi nga fekk baax daal di cosaanoo fi nga xamante ne moom mooy Touba tey sa waajur bu góor mu ngi tamit tëdd fële ca Touba yàlla na ko yàlla xaare arjana ci barke góor gu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais tey nit day cosaanoo ci diwaan amoo fa considération nit cosaanoo ci diwaan peut-être lañ doon xaar ci yow amoo ko mais tey boo demee ba yow sa waajur bu góor boo gëstoo rek xam ne moom ba mu génnee àdduna Touba lañ ko dénk est-ce que loolu mun na firnde ne yow sa waajur bu góor taxawee na woon fa góor yàlla fañ daan taxawee est-ce que mun nañu wax ne maanaam sa waajur bu góor daal wàccoo nax Touba. question bi dana naa leer de. maanaam sa waajur maanaam nit juddoo na ab diwaan. peut-être amoo fa considération parce que toppoo seeni jëfin. mais tey boo demee tey sa waajur bu góor dem ba génn àdduna. ñu delloo ko ca Touba ay sëriñ jël ay seede teg ci kawam. ma ne est-ce que mun nañu wax ne la Touba di xaar ci bépp jullit ak bépp taalibeem mun nañu wax ne sa waajur bu góor wàccoo naa côté boobu. yaa tontu sa bopp laaj bi. waaw mais ñun ay perspective lañu indi rek yow yaa si. xam nga dama ne la moom. jamonoy Serigne Fallou. ba jamonoy Serigne Abdou Lahad. moom moo nekkal Sëñ Touba fii. kon te yemut foofu. yemut ci Sëñ Abdou Lahad loolu mu wax rek. waaye bu mu nelawee. dafa jox ndigal Serigne Abdoul Khadar. yal na yàlla dolli seen leer ñoom ñëpp. amiin ne ko na ko taxawu. Serigne Abdoul Khadar xam nga ko mooy wajur Serigne Bass Abdou Khadar. bu baax moo doon imaamu Touba. imaam kulu imaam. kon xam nga ni taxawaay bi mu amoon. li ko sëñ bi dénkoon. maanaam loole moo waral taxawaay bu mu ci am moo waral. sëñ bi taxawu ko noonu. yemut foofu. bi mu ko taxawoo ba noppi sëñ Abdou Khadar bi mu ko taxawoo ba noppi. bi ñu koy ñaanal. sëñ Abdou Lahad dafa yónni ndaw ngir mu ñëw jaale njaboot gi. waaw kon xam nga ni kooku. am na taxawaay bu mag. taxawaay bu mat boo xamante ni. amoon na ko. waaw ndax loolu moo waral mu am loolu. ndax loolu du ku nekk koy am. du ku nekk mooy am loolu. tey pour ñu génne ci côté maanaam si cosaan parce que ñu ngi duggoon ci ni mu la ko waxee ci tàmbali bi maanaam sa cosaan fan la. ci nga daal di àddu pour daal di ñuy wax ni Touba la. mais tey bu ma la waxee différence su Touba ak yeneen dëkk lan la tey lan nga may toon si loolu. différence Touba ak yeneen dëkk. xam nga Touba. dëkkub Sëñ Touba la boo xam ne Sëñ Touba ko moom sancal ko boppam. bokkut ak beneen dëkk. dëkk la boo xamante ni. Sëñ Touba da ko doon jaay yàlla da ko doon jaay Sëñ Touba jënd ko. Touba bokkut ak benn dëkk. boo gisee murid yi. ni ñu mel ci Touba. Sëñ Touba moo jëkk mel noonu ci Touba. Sëñ Touba moo jëkk bëgg Touba. murid yi fekk si ko. murid yi amuñu sago ci Touba ndax Sëñ Touba li mu bëggoon Touba. kon murid yi Sëñ Touba moo leen joxoñ Touba moo tax ñu bëgg Touba. te it moo ne ku faatu nañ la indi Touba. kon murid yi ñun amuñu lu dul Touba. te it Sëñ Touba bi ñu ko noppee gis. foofee lañ ko def. macha allah. lu nit di sàkku da ngay dem ci moom
loolu tax gisoo ci màggal gi xanaa gisoo ñuy bale xaalis bi barabam lañ doon balee xaalis bi foo gis barab bu ñuy balee xaalis bi toll noonu bëriwut amul bëriwut amul ngay wax léegi nag loolu bëgg Touba bëgg sëñ Touba moo ko waral murid yi boo gisee ni ñu def màggal xam nga màggal daaw ñu ko def Touba sëñ Modou Moussa rek jamonoom murid dañ daan màggal fa ñu ne waaye sëñ Fàllu bi mu toogee leneen nañ ñëw Touba def ko fa moo tax murid yi amatuñu sago bi ko sëñ Fàllu waxee ba màggal 2022 gi ñëpp gis nañ ñi mu demee ok daal dina am solo mbokku téléspectateur yu Jama TV yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan à travers cette émission intitulée nataalu bés bi nag ci li muy dox moom mooy ki nga xamante ne moom la ñuy daal di dalal ci biir émission bi ñu mën a jël parcours am maanaam jël ko ndànk-ndànk tepp parce que comme ni ñu koy waxee rek parcours doomu aadama bu ne nit mën na see mën a jàngee ba tax na tey loolu lañ def occasion dalal koo xamante ne maanaam ku ñu jox cër la fii ci Wakaam mu doon jëwriñ Cheikh Abdou boo xamante ne mënuñu wax mouridisme ci biir Wakaam te daal di ñu koy tudd parce que loolu peut-être yàlla wala mag yi daal ñoo koy def ci nit ba tax na ñu ngi ci woon ci côté origine am maanaam tey originaire am fi mu jóge maanaam cosaanam ba tax na mbokku téléspectateurs yi laataa ñoo gën a xuus ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi képp ku bëgg a àddu si émission bi mën nga woote ci numéro bi la di 78 116 82 38 78 116 82 38 dañuy daal di gestuwaat tuuti rek daal di continuer ci question yi sëñ Cheikh Abdou. daal di nañ tëj nag parenthèse boobu maanaam say origine macha allah tey fi ñu bëgg a xuus wax nga ko sànq ci say kàddu maanaam sa waaru scolarité waxuma sax agum si côté xasaayit yeeg wala alxuraan bi ak leneen mais tey est-ce que école nasaraan jot nga si dugg ak fan nga ci yem. waaw moom laa lay wax sànq. jàng naa ba am COP. COP mooy lan. certificat d'études primaires élémentaires. mooy fi ñuy wax kalaasu gor yi CM2. CM2 moom laa la wax sànq. ok. li ma ko defee ba noppi it. sama borom dimbali na ma ba. liggéey bi ma mujjee. muy régisseur de recette. ci mairie Wakaam. dem naa jàngi ko. def stage. ba liggéey ko ba retraité. ok daal foofu laa yem ci scolarité. ok am na solo xam naa kàddu bi bu gënoon mën a yëkkatiku rek ndax dina am importance pour mbokku téléspectateur lay seetaan mais tey sa njàng boobu tey boo demee ba lu ñuy wax CM2 nga yem fa tey mën a occuper yenn poste yi ci jamono ji tey boo seetloo pour nga nekk CM2 occuper yenn poste day daal di métti yow da nga demoon jàngaliwaat sa bopp wala xuus wala gëstu wala nan la mën a demee ba mu permettre la maanaam nga mën a di liggéey si ay état civil wala si yenn administration yi parce que CM2 tamit daa nekk niveau boo xam ne c'est un peu trop bas. mais du CM2 bi tey du CM2 xale yi du CM2 xale yi kon am na différence daal. am na différence. waaw am na différence. waaw en tout cas daal li ma la mën a wax daal mooy. wax nga dëgg jaar naa état civil mais régisseur de recette laa mujj nekk. loolu nag bi ma koy nekk dama dem à la perception. ndeysaan maa ngi saluer sama professeur bi ma defal stage bi muy Serigne Diouf. di sama mbokku taalibe. maa ngi koy nuyu. moo ma defal stage. à la perception. Dakar Bourguiba. waaw def fa defe naa 3 mois. laa def stage. ok macha allah sant yàlla. est-ce que yow sa carrière scolaire fii nga ko defee Wakaam. wala ban école exactement. Wakaam Mbaye Diop mooy école 2. c'est Mbaye Diop. Mbaye Diop ok bu nekk cité. waaw non bi nekk Wakaam. bi nekk Wakaam ok. boobu gendarmerie. gendarmerie moo takkaloo ok am na solo bu baax a baax. maanaam yow ci sa wàllu scolarité. maanaam sa njàngu nasaraan. peut-être waajur yi ñoo dem ba si biir génne la. non wala yow yaa dem décision pour génn. déedéet dafa dem ba foofu laa yem. foofu laa yem. maanaam yem comme nan. CM2 laa yem. maanaam da nga fa yem maanaam yemee sax ci ban anam maanaam dem boo xam ne mënatoo jàll wala dem boo xam ne
fii nga bëgg a yem ci njàng yem. déedéet bëgguma yem fi njàng. Mhm. foofu laa yem. foofu nga yem. maanaam CM2 da ngay def entrée en sixième. dama def entrée en sixième amuma entrée en sixième. après si nga daal di quitter école. waaw. am na solo bu baax a baax. mais yow comme jamono bi nga quitté école doonoo woon am ci say administration fi nga doon liggéey comme ay difficulté ba nga xam ne lii boo gënoon xuus ci njàng maanaam dina tane que fi nga bàyyee. non non liggéey bi ma amoon. niveau bi ma amoon attan na ko. waaw. ok mais di nga xam ne su ma si yokkoon dara dina ma gën a yembal mbir mi. bien sûr mais xam nga leen dafa am xam nga man. gis nga bi ma nekkee état civil. nit ñi xamuñu lu may liggéey. bi ma nekkee état civil. benn góor ñëw na gis ma état civil xam nga lan la ma wax. dafa woon naan yow jàng xasaay rek nga mën. ndeysaan daa ngi koy nuyu. ndeysaan muy Pa Baal. délégué quartier cité Tukulër. waaw. mu ne ma defoon naa ni jàng xasaay rek nga mën ñu bëri ah. waaw ñu bëri defoon nañ ñi. aw ma niveau boobu sax. ok mais maanaam sa gëstu la woon wala njàng mu baax be baaxoon am déet parce que tey am na ñoo am sa âge bi tey te peut-être boo leen dugaloon si yenn poste yi duñ ko def. njàng mu baax mi ci la. njàng moom bokkul ak njàngum léegi mi loolu moom nañ ko nangu njàng mu baax mi ci la ak it. xëy na yàlla. def ci barke. def ci barke te xam nga téere yi may jëfoo muy xaside yi. maanaam moom it dafa am liggéey bu muy def ci nit. xaside yi dana la ubbi. dana la ubbi. ubbi biir ak ubbi biti. dana la ko defal. ok man nag dama teel a jàng xasida. ok moo tax. am na solo bu baax mbaxu téléspectateurs yi ñuy seetaan képp koo xam ne rek bëgg nga dugg ci émission bi mën nga woote ci numéro bi nga xamante ne mooy 78 116 82 38 yéen ñi nga xamante ne yéen nekk ci Instagram bi ci fi nga xamante ne mooy YouTube beeg Twitter beeg ak fi nga xamante ne moom mooy ci biir Facebook bi ngeen gën a farlu di lancer kër yi parce que mooy meilleure façon bi nga xamante ne mun ngeen ñu mën a jàppale à travers cette émission vraiment Cheikh Abdou ñu ngi tolloo moom ci côté wàllu étude am mais tey dernière question bi ñu lay laaj ci sa wàllu étude mooy ko ne est-ce que tey rëccu nga fi nga bàyyee école maanaam école nasaraan. déet rëccu ma dara. amoo loo ci rëccu. rëccu ma dara xam nga leen lu nekk day ànd ak dogalu suñu borom. te nag rëccu ma dara daal. ndax école bi baax na lool. ok waaw waaye fii ma ci yem. baax na ndax lii ma nekk nii daal. lii fi ma toll nii Sëñ Tuubaa. maanaam moo tax réccu daal duma ko mën a def. gis nga ne amul benn pertement daal. déedéet. ok am na solo bu baax a baax a baax ba tax na dañuy def noonu dugaat ci beneen point boo xamante ne maanaam day ñeel wàllu maanaam présence am tey da nga nekk kilifa fii nii ci biir Wakaam. tey si loolu noonu comme loo xamante ne yàlla mooy ñëw rek tàbbil ko ci ab askan. mu doon njiit tey comme ni mu ko waxee ci ndorteelu émission bi gaa mën na am mais gëm naa ne du yomb wax naa la sànq ma ne la est-ce que ki nga xamante ne moom mooy njiiti muriti di ku tedd ga te nekk Touba mooy Cheikh Mountakha Mbacké ma lay tooñ sànq laata émission bi ma ne est-ce que mun na ñëw Wakaam ba am fi une semaine te dégguñu ne mu ngi kër Cheikh Abdou loolu réponse boo xam ne peut-être dina soxal ñi lay seetaan. mais tey avant loolu liggéeyal Wakaam ci yeenu Cheikh Ahmadou Bamba. métti na am nan la fa demee. xam nga liggéeyal Sëñ Tuubaa moom mënta metti bu dee Sëñ Tuubaa dong ngay liggéeyal. mënta metti ndax moo ne. du ma liggéeyloo ku ma amee lul fay. nee na ku muy liggéeyloo rek. fay gaa ngi tege mu door laa liggéeyloo. kon xam nga ni liggéeyal Sëñ Tuubaa mënta metti waaye bu fekkente ni ci wàllu nit ak nit. mën naa metti waaye bu fekkee Sëñ Tuubaa rek ngay liggéeyal. moom moo lay fay. ok mais tey ba tey dañuy des ci côté Wakaam bi
maanaam tey bu mun nañu wax Cheikh Abdou moom li mu nekk daf ko doon wala daf ko doon. kay kon neen daf ko doon nee naa la sama waajur moo nekkal sëñ Touba Wakamba bi mu wàccee en 88 te man génnuma fenn sama waajur maa ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal. moo fi nekkaloon Cheikh am Serigne. sëñ Touba xam nga ku fi nekkal sëñ Touba mooy xalif bi fi nekk. xalif waaw ok. yaa fi nekkal xalif bi. moom ba 88 moo fi nekkal xalif bi. waaw kon moom. ma ne la moom. taxawaayam loolu noonu la toll woon. waaw dëkk bi maanaam waa dëkk bi seen bopp. jox ko cër. murid yi jox ko cër ñëpp jox ko cër. moo doonoon mag nag du woon mag la woon lool sax ba yegg ci lool kon mën ngaa wax ni dama ko doon waaw ndax ci keppaaram laa yaroo man demuma daara jàngi ji xam nga ñun sunu njàng ñu ngi ubbi suñu daara en 77 waaye dañuy juddu suñu kër moo doon siège u daayira bi wala jàng yi doon amee wala maire yi doon natte ñoom ñëpp sa borom jël na ci ñu bëri góor ak jigéen yal na leen sa borom yërëm muy magi taalibe murit yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon àndoon ak sama baay waaye lépp da doon xew suñu kër sëriñ si it di fa ñëw nga xam loolu rek lañ xam bi nu jàng mi nuy jàngee dañ nekk xale di ko fooye màgg 77 lañu ubbi suñu daara yi bi ñu koy ubbi maanaam suñuy mag te Mour Diop jiite woon leen muy daara xasaayit ñi fi des ñoom moom sëñ Mamadou Gueye Bamba Ali Sarr Mamadou Diagne Cheikh Tall ñoo fi des waaye Talla Sey nga xam moom moo ñu jàngal ak Cheikh Diagne ma nga France Talla Sey ma nga Louga ñoo ñu jàngal waaye laata ñu jàng bay fer ij Baye Makhtar Diop yàlla na yàlla dolli leeram moom it daayira étudiant murit bii jur Hizbut Tarqiyyah booba ñun ñoo formé ndoo à l'université moom muy dem foofu di jëli ay copie française gis nga boobu xasaay bariwul comme nii ni ngay gisee xaside yi mu bëri nii boobu bëriwul parce que boobu amul imprimerie yu bëri léegi moom moo doon di uti copie française ñu koy jànge nga xam étudiants yi booba it moom lañ doon jànge ñëpp ndaw ñëpp noonu lañ doon jànge parce que boobu amuloon ndaw ñuy jàng xasida loolu si ñun la tàmbale en 77 parce que ñun dañu formé suñu daayira ñun ñi nga xamante ni ñoo doon doomu magu murid yi suñu mag yi ubbi daara ja ñëw wooñu ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi noonu la tàmbalee ñu tàmbali nag fekk fi ay kilifa yoo xam ne ñooñu encadré comme suñuy wayjur bàyyi Serigne Moussa Mbeng Serigne Aliou Sarr bàyyi Cheikh Ngom magi taalibe yooyu waaye Serigne Aliou Sarr daf ci def lu rëy ndax moom bu ma amee fit nekk jàngkat moom moo tax waaw moom dama daan jàng loolu bëri nga xam ay jàngam bala moo wax man maay yëkkati jazaaka nekk gone ak it sëriñ Ahmed Mbacke moom sëñ Baara nekk fii Touba Ouakam moom it jamono boobu la soxna Ami Mbacke nekkoon fii cité Asegna ndeysaan maa ngi koy nuyu ak njabootam ña nga États-Unis sëñ Ahmed ma koy ñaanal sama borom doy ay leeram waaye ak sëriñ Cheikh Mbacke Ndiol moom sëriñ Moustapha Bassirou mii magi sëriñ Muntaxa moom it yàlla na yàlla dolli ay leeram mu nekkoon fii Air France sëriñ Cheikh Mbackeem sëriñ Modou Faté Xëri ñooñu ñoo yemoo ak bi ñuy sos suñu daayira nekk ay ndaw ànd ak ñoom ñu ñuy boobu nag daayira ndaw amul nga xam ñun ñu doon ndaw si dëkk bi ñëpp nekk ay murit benn regroupement boobu lañ amoon muy daara xasaayit léegi nag bi ñuy tàmbali copie française di ko jàng ba Talla Sey ak Cheikh Diagne moom ma lay wax ñoo ñu jàngal bindal nu abajad mun naa la wax ne en 15 jours ci lañ mokkal abajad ci lañ mokkal ij nga xam kon am na lu ci rax fekk bëgg bi ñu bëgg ci tool jamono boobu moo tax mu gaaw
nga xam dañuy fàttaliku bés bi ñu jëkkee jàng muwaay bu suñuy waajur toog suñu benn mag bu tudd Moustapha Sarr maa ngi koy nuyu ma nga Tëngéej moo bindeen muwaay bu naafi loxo ci kay 200 pages bi ñuy dëkk jàng loolu la ñu teg di ko jàng waaye it maa doon yëkkati gaa yi aw. ok ci côté xasida yooyu sax dañ siy dugg. ñëw nga ci mais peut-être parce que foofu tamit entre parenthèse buñ nar a daal di kii la mais laataa ñu faa dugg rek ak loo mën a baaxee téléspectateurs yi. ñu ñëw dëgg-dëgg ci xasida yi impact yi muy am ak ngeneel yàq yenn yàq laataa ñu faa dugg tey loolu ngay daal di yëkkati. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا واجه لنا ذوات دين فائخات ولتكفنا الإدامة والبائخات وبيننا وفهم الأولاد يا مالك الإباد والبلاد وباركا فينا وأصلح أمرنا يا مثبا بخير الدين درنا لنستجب يا خالق الكبار وجملة صغار أنت الباري وهب لنا سرية تديم على ملا صالح يا خديم وهب لنا نور على نورين وليهب سعادة الدارين وهب لنا ذرية تديم على ملا صالح يا خديم وهب لنا نور على نورين وليهب سعادة الدارين. macha allah daal dina am solo bu baax a baax yal na yàlla gën a wëral baat bi. ci barku sang-sang yi sallallahu taala alayhi wa sallam. mais ci barke ki nga xamante ne moom moo waral li yëpp. mais pourquoi tey man ni lan ngay baaxee téléspectateurs yi nga tàmmu si xasida bii nii. waaw xasida bi ñaan la mënoon naa ko tëjee sax waaye dafa ñëw sama bopp rek. macha allah mënoon naa koo tëjee nag waaye dafa ñëw sama bopp rek. macha allah yàlla na doon lu ñu dal ñun ñëpp. amiin incha allah. tey su ma la waxee ne tey Cheikh Abdou surtout li ngay gën a def constat ana ban maanaam xasida ci borom Touba la ndaw ñi gën a yàpp ci ngay gis ne ci la ñuy gën a farlu wala ci la ñuy gën a gaaw mokkal wala ci moom la ñuy digal ndaw ci mu bëri li muy jàngal. xam nga ndaw ñi li ma leen di jëkk a digal mooy nan jàng ndax dama am mbokku taalibe boo xam ne day wax ne maanaam boo feree iji rek sa buntub xam-xam ubbiku na boo mënee liir rek sa buntub am xam-xam ubbiku na muy Baye Mor Diop yàlla na ko sa borom guddal fanam te wéral ko loolu nag doon lu am solo kon ndaw ñi li ma leen di dénk mooy ñu jàng ba peeg xam-xam yëpp ndax sëñ Muntaxa boo gisee université bii mu def 39 milliards xam ne bëgg na ndaw ñi jàng ndaw ñee tax mu def ko nag kon nag ndaw ñi ne feek ne Tuuba nanu jàng lu nu jàng dayut te ni ma leen koy waxee ñoom dama leen koy wax ndaw ñi dama leen di wax ni leen mokkal rek bi nga nekkee ndaw nga koy man fi mu toll lu bari lu ma mokkal bi ma nekkee ndaw laa ko mokkal waaye fi mu toll mënatumaa mokkal kon nag nanu jàng luñ mën peeg xeeti xam-xam yépp te jàng xasida yi ba mokkal lu ñu mën xam ne dinañ toll foo xam ne ñun fii ñu toll ñoom danañ fa toll te bu ñu sañoon ku sañoon boo juree doom ci fànn yëpp moo lay raw ci fànn yëpp loolu nag ndaw ñëpp ñun loolu lañ leen yéene nañu jàng te bu ñu taayal ngir xam ne ak mag day ñëw ku fi yàgg rek mag wala ku fi yàgg màgget. yow ay olof nga may ay kajoor nga ma wax si mais macha allah daal dina am solo mbokku téléspectateurs yi gis ngeen ko maanaam c'est très important comme ñu mel nii ñi nga xamante ne daa am loolu yàlla teg ci seen loxo muy benn
maanaam ñu am benn leadership bi ñu doon ñoo xam ne duñ leen présenté pour ñu ñëw di toog di daal di maanaam leeral ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs yi parce que da siy am solo bu baax a baax a baax a baax comme ni ma koy waxee rek jaar-jaaru ku ne rek nit mën na si jàngee mais dañuy def noonu rek bañ a guddal jël ki nga xamante ne moom moo nekk ci ligne bi ñu baax a dugg si. allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam. la grande consultante ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax. maa ngi lay fay Cheikh Tidiane noo def. macha allah alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. ñu ngi si kawam bu baax. kontaan naa. naka sa journée xam naa bàyyi nga ma si biir ah. non xanaa wéet rek ak bëggoon a teew ci plateau boobu ndax Cheikh Abdou Mbengue moom bu ma sañoon bu toogee rek ma toog si wet bi. dëgg la am na solo. sama rek. macha allah Abdou ñu ngi lay dalalaat. jaajëf sama rek. maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu wér. macha allah. Cheikh Abdou di kontaanaat si sa teew foofu si Jama TV. sa teew moom macha allah dañ koy rafetlu. macha allah di kontaan ndax keroog ba nga fa teewee bi émission bi di jeex sax macha allah gën a lu ñu woon. ndax it teew na fa teewaay rafet. yëkkati fa ay xasida yoo xam ne macha allah neex na trop. tey du ñu sañoon tey damay nekkaat foofu. waaw en tout cas dama kontaan rek parce que dama gis ni tey moom lañ invité waat. ma ne foog ma dugg daal nuyoo xam nga. ziyaare. rafetlu émission bi. mbaa daanu rek yow da nga gaaw a daanu leera. non man moom xam nga rek mooy loolu maa ngi suivre daal. borom baax la. macha allah vraiment yow borom baax nga tey da nga ñu bàyyi si suuf quoi da nga ñu bàyyi si biir. ma ne tey moom da nga ñu bàyyi si biir quoi moo tax wét nañ. njuufa sama rek. waaw mais yow xam naa ne moom yow moom mooy loolu. yaay man maa yow su ma fa teewee mel na ni su ma teewul it mel na ni teew naa ndax su nekk rek mën naa représenté sa morom. macha allah macha allah macha allah. loolu moom dinaa ko ci sa loxo ndax xam naa ne lépp dina jaar yoon. mais maa ngi suivre. di kontaan bu baax ci émission bi. macha allah ñoo la gën a kontaan. waaw ma bàyyi leen ngeen àggali maa ngi nuyu ñëpp di nuyu DG nuyu naa groupe bi yëpp. am na solo bu baax vraiment ñoo la gën a kontaan. kon ba ci kanam incha allah. macha allah vraiment kontaan nañu. merci beaucoup. vraiment kontaan nañu. merci beaucoup de votre part la grande consultante ñu am si yow mbégte bu baax a baax muy Sista Ndioufa vraiment participation am na solo bu baax a baax a baax mais ba tey dañuy dugg ci xasida yi mooy fu ñu yemoon rek ci xasida yi mais tey bëggoon naa dugal tamit benn question. tey taxawaayu ñi nga xamante ne ñoo nekk diaspora. nekk ay doomu Wakaam. seen taxawaay ci daayira yi seen taxawaay ci accompagnement. seen taxawaay ci gunge leen ci mbir mi. tey nan la fa demee ak nan nga ko gisee. waaw ñoom xam nga lii olof di wax ne picc a ngi ci kaw waaye xelam a ngi ci suuf. kon ñoom loolu moo leen dal. te màggal gi kenn ku nekk fa nga bokk. bu màggal gi ñëwee. da ngay wane ni fa nga bokk. xam ne murid yi daayira yi amuñu lu dul màggal. nga taxaw ci la nga war a def sa diggante ak ñoom. waa diaspora bi comme ñoom am na ñoo xam ne dañuy ñëw waaye am na ñoo xam ne foofu la ñuy màggale. waaye du tee seen loxo ñëw ci màggal gi. kon ñoom li ñuy def mooy ñaanal leen. gannaaw buñ ndokkalee jullit yëpp. ndokkeel murid yëpp. ndokkeel leen ñoom waa diaspora bi te ñaanal leen. nga xam ñoom seen xel mépp a ngi fii. te it ni ñuy màggale fii ñoom noonu la ñuy màggale foofu. am ñoo am di seen loxo day ñëw ci màggal gi fii ba noppi ñu màggal foofu. te ñoom ñëpp sax noonu la ñuy def ku nekk fa nga ne faaw nga màggal. faaw nga màggal. ñi nga bàyyi fii. faaw la ñuy màggale sa loxo dem ci. kon nag ñoom dañ leen di ñaanal. saa borom yokku leen ba ñu yëkku. saa su ne. ñu yokku rek. ndax loolu mooy seen bëgg-bëgg. dëgg la. am na solo bu baax a baax dañuy daal di jël beneen appel bi ki nga xam ne mu ngi ci ligne bi ñu daal di xool kan la. salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah.
asalaamaaleykum sëñ bi maa lay ziar. ñu ngi lay ziare foo dëkk nu Ibrahima Sène waaw Ibrahima Sène Wakaam. Ibrahima Sène Kanzul Muhtadin kontaan nañ bu baax Ibrahima sëñ Ibrahima. ndeysaan ñu ngi ziar bu baax di ziar Ba Abdou moomu. waaw nu ngi lay fay delloo siyaar Ba Abdou Mbengue maa lay ziar bu baax a baax a baax. Ibrahima maa ngi lay delloo siyaar barki sëñ Tuubaa yow fierté Wakaam nga. ndeysaan barki Serigne Saliou Mbacke. ndeysaan wér na ndeysaan sama xol dafa sedd guy barki Serigne Touba. naa xam loolu macha allah maam mën naa ne 18h laa tàmbalee waajal lii. ndeysaan barki Cheikhul Khadim ndax yow. da ngay koo xamante ne. képp kuy jàng xasida Wakaam. di yeewoo Wakaam war na laa delloo njukkal. ndeysaan barki Serigne Touba. macha allah. waaw loolu nag maam tey boo toogee ci jotaay bu mel nii te man dugguma seere lu mel noonu. ndeysaan maam day am lu des tuuti ci sama ngor daal. dëgg la. barki Sëñ Tuubaa Ba Abdou maam tey dinaa nettali loo xamante ne mosuma koo nettali doomu aadama. ndeysaan. barki Serigne Saliou. dafa am bis ñu ñëw daara ja foofu noonu doon fa yëkkati ay xasida. biñ jàngee ba noppi nga nuyu jëwriñ kuli. nuyu Ibrahima Gueye ne laaj ko booy juróom bu góor. kenn ku ne nga jaar ci turam. boobu ndeysaan maa ngi doog a ñëw Wakaam. daa di tourné ne ma ku baax naa def. guddi googu barki Serigne Touba nalawuma ba bët set. ndeysaan. ndax li tax mooy maanaam nan la ñooñu ràññeekoo ci sa kanam. ba nga mën a jaar ci seen tur te man awuma ko. ak man fi ma toll ci yow barki Serigne Touba loolu rëyoon ci man. ndeysaan. barki Serigne Touba ma ne nag lii man maay jaayante ba nga xam man maay kan. waaw bis jot ñu jëlu si foofu. keroog maanaam ma ñëwee fa pëseef bu doy waar la. ñu yëkkati fa xës ba nga aalu. waaw ndeysaan nga tourné ne ma noo tudd ma ne la Ibrahima Sène. barki Serigne Touba ñu dajawaat beneen yoon kër baay jiwi ndur yi. nga tourné ne ma Ibrahima daajal. loolu doon lu yàgg barki Serigne Touba. wér na ndeysaan guddi googu noonu maanaam ci la ma daloon guddi gu njëkk ga. moo ma dalaat ci guddi googu barki Serigne Touba. ndeysaan nalawuma ndax mbégte. ndeysaan. barki Serigne Touba damaa am fu ma toll si yow. ndeysaan mais sëñ Ibrahima Sène seulement dañ la bëggoon laaj benn question. mooy lan moo tax lan moo ko sooke souvent buñ tuddee sëñ Cheikh Abdou ndaw Wakaam yi bu ñuy wax sax da ngay sentir ne dañuy loolu nan la fa demee parce que man comprendre ma quoi. waaw mais li waral loolu ñun sëñ Tuubaa lañ bëgg te sëñ Tuubaa lañ gis si moom. waaw loolu kese la. dëgg la. sëñ Tuubaa ñun sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. te sëñ Tuubaa lañ gis si moom ba mu jeex tàkk bat sëñ Tuubaa. macha allah. waaw muy koo xamante ne maanaam dafa mat li mu doon sëkk. barki Serigne Touba. ndeysaan. maam fi may toog di wax ak yow nii sax maanaam mbégte mi moo kawe sama biir xol bi ba li ma bëgg a wax dëgg mënut a génn. non teniral émission bi rek dëgg la teniral émission bi rek. waaw barki Serigne Touba. man damay ñaan suñu borom mu gudd fan. yàlla nañ ko bokk Ibrahima. wér. barki Serigne Touba. barki Serigne Touba ndax fii li ma waxoon ci tàmbali bi laay waxaat. ndaw képp koo xamante ne yaa ngi yëkkati xasida fii Wakaam. boo noppee barki Serigne Touba war ngaa ñaanal Baye Abdou mu yàgg fi loolu te wér. dëgg la. barki Serigne Touba ndax royukaay la ñun dañoo roy ci moom tey. te ku ñu xam ñun xasida yi moo tax nga xam. te xasida yooyu moom mën naa ne moom moo ko jëmbat ci ñun. macha allah. barki Serigne Touba. dëgg la. maanaam man bi may ñëw Wakaam boobu dafa fekk ma xam ma am lu ma am ci xasida yi as tuut. waaye mën naa ne moom da koo yokk. ndax pëseef bi mu ci doon doxee. moo kawe. barki Serigne Touba. ma ko doon ci roy. man nag dama koo bëgg te sëñ Touba rek tax. ndeysaan maa ko xam barki sëñ Touba. waaw man dama koo bëgg te sëñ Touba rek tax. maa ko xam Ibrahima. ndax gis nga am na koo xamante ne bu ma nee xaritam moom Baye Abdou moomu doomu ndeyam. di seexam genn wàllam. ñëpp dañuy xam ne kenn la Wakaam. muy Baye Jaw. waaw. dafa am bés Baye Jaw ne ma dama bëggati bu Cheikh Abdou di jàng. nga ñëw toog ci wetam fii di aw. waaw ndeysaan. barki Serigne Touba mais gi nga bi ma waxee loolu. ndeysaan. mbégte mi ma ci àndal. ndax moom xamul woon li nekk sama biir xol. ci jëmm jooju toog muy Baye Abdou. ndeysaan. waaye moom lan moo tax mu tëb rek wax ma loolu. barki Serigne Touba bu dee mu ngi may dégg.
wallahi lazim bu duggee moom dina leeral lii ndax moom xam na bu baax li may wax. wallaahi. waaw maam daal li ma mën a wax ci gàttal ndax xam naa ne am na ñu nekk ci ginnaaw. Ba Abdou maa ngi ñaan suñu borom wéral la. Ibrahima yàlla nañ ko bokk. guddal sa fan barki Cheikhul Khadim. amiin barke sëñ Tuubaa. yàlla na la suñu borom sàmm yàlla na la sàmmal njaboot gi. yàlla nañ ko bokk. ci barkeb xasida yi. amiin. waaw jàppal na daal Ba Abdou man moom boo doon xool say soppe. boo jiital ma ci kanam barki sëñ Tuubaa. waaw ndax loolu moo am. loolu ma xam la Ibrahima. mais Ibou est-ce que doo jël 10e waa ji ñi ko soppe daa bëri ah. barki sëñ Tuubaa du ma ko nangu 2e sax du ma ko nangu. Ibrahima yow borom baax nga Ibrahima. waaw 2e sax du ma ko nangu barki Cheikhul Khadim. wallaay ndeysaan. waaw Ba Abdou ku dem fan loolu tawee. ndeysaan yàlla nañ ko bokk barke sëñ ak Tuubaa. ça jërëjëf Ba Abdou. jërëjëf Ibrahima kontaan naa. Ibrahima jërëjëf. Sène bu Kanzul Muhtadin. merci ndeysaan am na solo wax na dëgg. moom dafa aal te xam naa ne lu leer laa lay wax. daf si bëri ay morom. mais tey sa diggante ak ndaw ñi tey. lan la parce que nit boo nekkee ci dëkk rek ba ndaw ñi am ci cofeel boo ku siy wax maanaam waxuma la ay caaxaan wala lu mu la wax rek information bu ma vérifié ku siy wax day aal ci yow sa diggante ak ndaw ñi comment ça s'est passé comme ça quoi. waaw ndaw ñi day dañu ndaw yi sëñ Tuubaa waaw maanaam ndaw ñëpp ndaw yi sëñ Tuubaa lañ waaw moo tax te comme ni mu ko waxee noonu rek ñun man damay wax sax ne ku ñu xool te gisoo sëñ Tuubaa ci ñun say bët baaxul man damay wax loolu ñoom nag sëñ Tuubaa lañ gis ci ñun ndax ñoom ñi bëri na ndax njàng mi nga xamante ni mooy njàngum mawlut mooy njàng mu ñuy wër ñëpp di jàngandoo loolu ñun ñoo ko jëkk defoo kaam te maa ko doon jiite maanaam ci biir njàng moomu it maanaam daanaa dem ba ci biir ma soppi njàng mi man rek may jàng ñuy aw amaan di dëbbe ñuy aw kon loolu ndaw ñi gis-gis boobu bu dee ak Baay Faal it maanaam ñun ñoo fi jëkk def doon ay Baay Faal ñun sama génération yemoo ak sëñ Ameen Mbàkke mu daa ñu def lu bëri moom dama daa bu ma gisee Touba fu mu ma gis dana man Abdou ana dënd ya maanaam dënd yi mooy xiin yi nga xam maa ko doon jaar nga ci yooyu tamit ba léegi maa ngi ci bon ba léegi nii damay dangay sikar daaj ay xiin aussi. damay sikar waaw léegi tëgg laa defatul waaye damay sikar ok te sama jot naa doom joo xamante ni moom sikarkat la muy Serigne Cheikh ki mu tuddee sama Serigne waaw xamante ni njóogu nag mi nga xamante ni mooy sama taaw moom mën naa sikar waaye njàngu mawlud moom ma lay wax moom la gën a mën. ok mais tey comme bu ma la waxee le cas de Ibrahima bi woote Ibrahima Sène tey dafa am jëmm joo xam ne tamit moom dafa jeex ci yow tàkk. ndeysaan muy bëy di ka waaw xam nga ko sax. waaw mais loolu tamit pourquoi man dama leen di wax ne surtout comme li sëñ Cheikh waxoon rek maanaam mu ne ku ma bëgg rek yàqu nga maanaam waxin la nag. maanaam ci ban côté souvent di nga bëgg nit te doo bëri li nga koy gis. di nga bëgg ba nit boo souvent booy témoigner si moom sax. maanaam day jéggi dayo moo tax mu ne maanaam yërëm na ki ko sopp quoi. tey exemple boobu ndaw ñi. comme bëy di tey benn entre parenthèse. da koy fësal parce que kuy dugg ci oto sax yuuxu sa tur. kon ndikate diw da nga ko invité xaw ma ko warul mën a ne nangam indi coow te loolu yëpp ci cofeel la. maanaam tey nan dafay demee noonu. maanaam moom sa diggante ak moom ci benn entre parenthèse bu ndaw. moom bëy di waaw. waaw bëy di de xam nga moom dafa nekk gone. maanaam bëgg ma bi mu nekkee gone la ma bëgg. waaw la ma bëgg lool ba amul sago ci man. dafa dëkkoon sama kër jarbaat sama jarbaat boobu mooy soxna Ndeyloo. Ndeyloo mooy jëwriñu soxna yëpp. ci fédération daayira murid yi. fa la papaam luye woon seen kër waaye moom bu nekk tout tànk bëgg ma. waaw daan fanaan samay jàng. ñu may wax ni kii ni mu la bëggee. nekk xale. gars yi ñoo la ko doon wax. xale yi waaw. waaye amul sago ci man. béy di. lu wax la lenn rek lu mujj. may gu jëkk man sama loxo la ko teg maa ko yóbbul. ah bon. waaw soxnaam bi mu amee gone. daf ma woo téléphone ne ma. dafa ñëw ne ma. dama lay ñaan nga may ma tudde ko Seydunaa Muhammad. sallallahu alayhi salaatu wa salaam. kon loolu moo lay wax ne la man la ko bëggoon a tudde
waaw dëgg la. ma ne ko may naa la ko bu wér léegi nag gis nga moom ok. amut sago ci man moom bëy di moom amut sago ci man dëgg la. moom ok. xoolal màggal Tuuba dafa feebar mais yow daa mel ni tamit amoo sago ci moom. waaw noonu la ku bëgg da nga koy bëgg koy fay xoolal dëgg la. màggal Tuuba dafa feebar man maa ngi Tuuba soxnaam moom ma woo ne ma sa waaye mu ngi ñëw te dafa feebar wala ma ne ko na sa xel dal soxnaam jaaxle ma woo ko ne ko wàññeekul tegu ci baat mu ne ma comme wax nga ma wàññeeku rek damay wàññeeku maanaam loolu mu doon lu mbégteem macha allah. soxna si tamit loolu doon mbégteem macha allah. waaye xam nga ay nit bu leen yàlla boolee faawu noonu lay demee waaye moom dafa bëri ñoo xamante ni tout tànk yoo xamante ni mën nañoo wax am na ñoo xamante ni mënuñoo wax waaye noonu la suñ jëmm de doon si ñoom macha allah. waaw ndax dañ leen yar ci lii dëgg la. maanaam dañu gimmi rek maanaam xamuñu ñun rek fu ñuy jàngee dañ fay teew moom ay ndaw yoo xamante ni maanaam dañ doon topp buñ doon màjjaal sax dañuy topp suñu gannaaw nekk suñuy gone doon ay xale yu ndaw. doon uy xale bu ñuy jàng ñu toog doon suñuy xale léegi fi ñu toll nii ñooña fi ñu toll ñooy jëwriñu daayira yi am na solo bu baax. waaw nga xam am na solo bu baax ñoom Ibrahima Sène ñoom Baydika ñoom ñëpp ak ndaw wokkaam yi. bëri na ñoom nee nañ daal maanaam ci gàttal sëñ Abdou nee na noo leen ko bëggee noonu lu ko raw la leen bëggee noo leen ameewul ci moom sago nu ko raw la ameewul sago si yéen maanaam tey loolu tamit neewul tamit ñëpp a koy am mais est-ce que yow tamit loolu tamit si barke xasida yi comme ni nga koy waxee tamit mais si xasida yi boo si waxee ne nañ comme li nga wax léegi rek tey lu nit di def peut-être daa am ci kum ko royee maanaam yow ni ngay daajee xasida maanaam daal di koo xamante ne daa am ci koo ko roy wala sa eeru bopp la wala nan la fa demee. parce que loolu tamit day baax ñu éclaircir. waaw xam nga xasida yi moom da ngay roy kenn rek ba sa eeru bopp ñëw waaw nag li ma doon roy mooy mag ñi laa doon roy waaw roy Baye Makhtar Mbaye moom moo doon sama jàngkat ndax moo doon jàngal sunu baay Serigne Aliou Sarr moom lañu gimmee am njàng Ablaye Niang moom da doon ñëw di ñu jàngal ñun suñu daara xasaayit Fallou Ndiaye Baye Abdou Khader Sey mag ñooñu Baye Dame Lo man ñooñu laay roy ci njàng waaye damay roy ñooñu ba am sama daaj ci biir njàng moom waaw. ok ba yow ba tey si xasida yi mooy say tuuti tànk yi muy ñoo xam ne ci yow lañu jóge est-ce que ñooñu gis nga ne na nga bëggee sellal ba topp baak naw baak est-ce que ñoom toppee nañ ko xasida yi tamit ci ndaw ñi nga formé est-ce que tey boo amul loo xam ne à travers cette émission bëgg nga leen gàgganti wala bëgg nga leen wax fi ñu teg seen tànk ñu teg ko bu dee am na ay insuffisance tamit tal la maanaam en général ci ndawu wokkaam yi waaw xam nga mooy li ma wax ci tàmbali bi sànq maanaam xasida yi sëñ Muntaxa déggoo sëñ Muntaxa mu naan xasida yi rek maanaam nañ koy jàng bu ñu yem ci di ko déglu ndax sëñ Tuubaa moom moo ne ñun ñi bind xasida gi teg loxoom ci dëndam ne yéen ñu koy jàng ak yéen ñu koy déglu xam ngeen nu mu mel la ñu ne déedéet mu ne dafa mel ni njanaaw mooy luy naaw ak ay laafam ak ay dunxam nee na moom mooy njanaaw li ñu koy jàng ñooy laaf yi ñu koy déglu ñooy dunq yi mu ne leen ndax njanaaw luy naaw mën naa dem bàyyi ay laafam ak ay dunxam ñu ne ko déedéet mu ne leen dellu leen ci la ngeen doon def ëllëg fu ma jëme leen fa maanaam ñiy jàng xasida ñiy déglu xasida ak ñiy jàng xasida ëllëg fu sëñ Tuubaa dem leen fa jëme kon ndaw ñi xasida yi nañ ci sax waaye mooy li ma wax sànq rek njàng mi maanaam loolu yi nga xamante ni mooy ku fer iji sa buntu xam-xam ubbiku na ngir nga am xam-xam waxatuñu mën a liir xam nga jàng xasida dafa am ci mën a liir waaye fexe ba am xam-xam ndaw ñi ñoo toll ci loolu nañ ci góorgóorlu nañ jàng luñ jàng doyul luñ jàng rek doyul ndax ci kanam ngay xam ne boo demee ba mag
fi mu toll nii xasida yi foo ci toll rek boo demee ba mag nga koy xam boo nee mag ngay xam xasida yi foo ci toll ci nga koy xam fi mu toll nii Tuubaa boo demee koo gis mu ngi yor ab jukkeem waaw mag ñi koo gis desewul dara lu dul yor jukkeem jaamu yàlla jàng xasida ndax mën na am tollootul ci liggéey xam nga kon ci loolu la toll kon nag ndaw ñi ñoo toll ci liggéey ñoo toll ci jàng kon ñi war a jàng ñi war a jàng français nañ jàng français bu ba yokk seen xam-xam ñoom foofee luñ ci am doyut waaye mën na des koy boole ko ak njàngum xasida njàngum alquran njàngum xam-xam ba peek ñaar yëpp mën naa ne ab la solo ñu ubbi beneen parenthèse tey Cheikh Abdou moom mos naa politique mu ngi politique ndax bàyyi na politique ñetti question yooyu tamit bëggoon naa nga ñëw si maanaam mos ngaa politique ci yan anam yaa ngi politique ba tey am déet wala dootoo politique loolu tamit bëgg nañ ñetti question yi tamit nga ñëw si pour leeral mbokku téléspectateurs yi dañuy daal di jël mbokku téléspectateurs yi laata Cheikh Abdou di répondre question yi salaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. noo tudd foo dëkk ak fooy wootee. Alaaji Cheikh man la Baydi Ka. Baydi ñu ngi ziare yow sa tur moomu sa tur wuyu nga sa tur. sopp nga sa tur. maa lay ziare. ñu ngi lay fay bu baax a baax. na ngeen def naka coono yi. alhamdulilah. ñu ngi ziare bu baax a baax a baax. ñu ngi lay fay soppe Cheikh. ah Cheikh si tey de invité nga koo xam ne yaakaar naa ni loolu waxaa ma ko mën a seede. macha allah macha allah. ah ndax li muy wax noonu dama ci yokk tuuti man bi ma dee ndaw. samay morom ñii di bëgg a Cristiano Ronaldo. wala Ronaldinho wala Zidane. wala Youssou Ndour. man Cheikh Abdou Mbengue laa def sama xol moom laa bëgg. ndeysaan. mooy sa joueur. waaw cër googu yëpp moom moo ko am ci man. macha allah cër bu nit di am ci man loolu Cheikh Abdou moo ko moom te sama waajur dafa ko nangul. macha sama allah waajur bu góor bépp cër bu doon am ci man da ko jox Cheikh Abdou Mbengue. waaw mu doon ku baax. barki Serigne Touba Mbacke. da nga invité noble ku baax koo xam ne moo ñu gënal ko am milliard. ndeysaan. ku bëgg Serigne Touba itam. waaw loolu wér nañu quoi ñun. macha allah ndax xam nañ ko. macha allah. waaw Cheikh Abdou moo ñu gënal lépp man munu may di wax ci moom quoi man day demee neneen. dëgg la da xam ma rek. dëgg la yaa ma gën a xam quoi barki Seera Fall. dafa sori si ñun daal dafa sori si ñun trop. macha allah macha allah. waaw Cheikh Abdou dafa dem bëggalal ñu suñu bopp Cheikh. dëgg la barki maam Cheikh Ibrahima Fall la. ndeysaan. dëgg la. waaw mënuñu daal lu dul di ko ñaanal mu yàgg fii. barki maam yàlla nañ ko Cheikh Ibrahima bokk. Fall. amiin amiin. waaw maanaam jàmbaar la quoi Cheikh si barki Cheikh Ibrahima Fall. jàmbaar la ci yoonu Sëriñ Tuubaa. rawal waaw lenn rek firnde na ko. tey wakaam tey boo fi doon ñëw. dajeex benn tijaan xam nga wakaam dajeex benn tijaan wala ku mu mënti doon ku bokk ci beneen xeet wala beneen tarixa. boo ko ne murid yi laa bëgg a gis rek kër Cheikh Abdou lay di yóbbu. dëgg la moom Sëriñ Tuubaa loolu la ko fayee. loolu may la. waaw ku ne xam ne loolu sant yàlla la. dëgg wallaahi. waaw Cheikh Abdou yàgg fi daal te wér barki yàlla nañ ko bokk. macha allah macha waaw allah. man mënu ma sori si moom. yàlla nañ ko bokk sama waa ji. waaw li ma mën a waat daal mooy maa ko gën a bëgg Sénégal loolu mën naa koo waat. ndeysaan. mais waaw ndax damaa xam Ibrahima Sène nee na moo jël pain. non moom xam na man xam naa moom xam na. ndeysaan. waaw Cheikh Abdou mooy sama lépp man moo ma gën a lépp lu ma am. moom day. waaw moo ma gën a lépp moom de amul sago ndeysaan. waaw waaye mënuñu daal lu dul di ko ñaanal mu yàgg fi rek. yàlla nañ ko bokk yàlla nañ ko bokk. waaw ba li ñu yéene ci moom yëpp yàlla matale ko bañ def ko ci. amiin barke Cheikhul Khadim yàlla nañ bokk lépp. macha allah waaw waaye macha allah daal ñun daal ku la bëgg nañ ko ku la bëggul bëgguñu ko. ndeysaan ndeysaan. waaw barke Cheikh Ibra doonoon ku la neex nag nañ bokk ndey ak baay mais ku la bëggul rek bëgguñu ko. ndeysaan. waaw yàlla nga fi yàgg teewee barke maam. yàlla nañ ko bokk. waaw yàlla mi maye jàmm yàlla na ko yàlla defal. yàlla nañ ko bokk barke Cheikhul Khadim bu rëy ci waxaam ba ñëpp seede ko. amiin. waaw jërëjëf kenn la Baydi ci yoonu Serigne Touba amul morom. macha allah. waaw Cheikh Abdou kenn la. macha allah. waaw yàgg fi daal te wér jëwin mënu ma wax yow daal yaa ma gën a xam jërëjëf amiin amiin. waaw taw feex rek Baye Fall barke yàlla nañ ko bokk barke Cheikhul Khadim jaajëfati jërëjëf ak sa jaajëf yàlla nañ ko bokk ndeysaan. kontaan nañu ci moom Baydi sama waa ji macha allah. ndeysaan moom yaayam ak baayam dañ ma ko féetale. saa su waaw ndeysaan moom maay baayam maay yaayam. dëgg la ndeysaan lu xew Cheikh Abdou yëgu ko lu ma yëg ci moom it moom lu ma ko ne lii rek pare na ci loolu. doo si amati beneen décision mukk pare na ci wallaahi
ndeysaan am na solo bu baax. ba tax na merci beaucoup aussi mbokku téléspectateurs yi ku bëgg a woote rek wooteel ci numéro bi xam naa ne waxtu bi ñu ñuy ñëw dab fii ak yi ay simili rek dañuy daal di tàggatoo mais di kontaan si yéen bu baax a baax mun ngeen woote ba tey wéy di woote ci 78 116 82 38 tey maanaam ñu toll woon ci maanaam Cheikh Abdou mos na politique ndax mu ngi politique ba tey ndax lan mooy avenir politique am. waaw question boobu de am na solo. waaw politique moom duma politicien nag. non maanaam da ngay ñëw ci ndax mos ngaa politique. mosuma politique xam nga mos nga politique mooy man du ma déplacé wul ngir politique. déedéet waaye fi ma ne. fi ma sëñ Tuubaa teg moo tax. kuy politique faaw nga seet si ma. candidat yu bëri laay wax du ma wax yëpp waaye yu bëri. élection yëpp dañuy ñëw seet si ma. mais yow dans ce cas sa taxawaay si loolu. parce que tey buñ ne comme sa waajur daa am lu mu fi représenté woon. tey nga ñëw laaj naa la da nga ko doon wala da nga ko doon nga ne da nga ko doon. dans ce cas tey ñooñu noonu. sa position si ñoom lan lay doon maanaam bu ñu la dëgmalee ñooñu di ay politiciens. sa position si ñoom souvent lan lay faral di doon. xam nga ñun ñëpp dëkk bi ñoo bokk dëkk bi. kon position bi day doon rek maanaam yéene ñëpp jàmm. yéene leen it ñaanal leen ndax li ñuy gën a sàkku ci ñun mooy yaakaar sunum ñaan loolu nag yàlla moo ko def yàlla moo def ñu bëri dinañ ñëw ne ñaanal ñu. mais donte ay jullit lañ tamit ñoom souvent ci loolu la ñuy jafandu mais peut-être di nga sentir ne am na leneen lu leen yëkkati. waaw li leen yëkkati moom. xam nga nit ñi moom. nit boo jiitoo daa am ñoo jiite. dëgg dëgg nit boo jiitoo rek am na ñoo jiite. nga xamante ni. maanaam déggal nañ la. te ñoom foo xool rek jàpp nañ ne foofu la. waaw foo xool rek jàpp nañ ne foofu la. mais waxuma mbooloo bi nga jiite sax mais. tey ci ay wax yu sew wala doo dégg ñu lay askanalee ak diw la far am déet. waaw loolu mënul ñàkk. léegi yow sa xalaat si loolu lan lay doon souvent. xam nga loolu xam nga déjà ñun murit. xam nga ñun murit. waaw xam nga boo nekkee murit rek ñun noo mun a mel rek ñun faral nañ la ndax li nga nekk murit. dégguma bu baax. dégg nga kay. non mais tamit danga may nangul sànq dama la posé question nga ne ma leerul man tamit boo waxee bu leerul. waaw xam nga bu fekkente ni da nga nekk murit. ñun murit yi. dañuy féete ak yow. mais loolu tamit dina doy war loolu est-ce que tamit yeneen mbootaay yi tamit bu ñu defee noonu du am la muy ndur. non du nuru leen. du nuru leen. parce que mag ñi dañ ne. comme la nit ku weex ka laajoon mag ñi. lu tax ñi doon murit ñi doon tiijaan ñi doon xaadir ñi doon laayeen. mu ne boo si doon benn rek doon nga ñëpp. kon tey nit ki fu mu mën a bokk est-ce que tamit muy di yëngu ci wàllu politique yéen est-ce que waroo gis jëmmam que ne ci lu baax daal la tënk kon man dañ fas yéene ànd ak moom. lan mooy murit. murit yow murit nga. murit waaw mais est-ce que dimension boobu nga doon xam nga ana muridullahi. ok ñëpp ay murit lañ. waaye xam nga. adduna daal boo fi nekkee. taxawaay boo xamante ni. maanaam mooy comme nii nga xamante ni noonu lañ nekkee Wakaam. man Wakaam. murit yi bëgg nañ ma de waaye est-ce que ñi dul murit gënuñu maa bëgg. dégg nga ma. murit yi bëgg nañ. waaw waaye est-ce que ñi dul murit. amoo ay opposant ma ne amoo ay opposant
xam nga sànq nee naa la sallallahu alayhi wa sallam ba tey nii ba tey am mais na ñu boo ko ma opposé dugalee foofu rek di nga ma toj. ba tey am na ñu ko opposé waaye dama la bëgg a wax ne dëgg la. bu ma la waxee murid yi waxuma la murid yëpp bu ma la waxee waa Wakaam it mais kon am na ñu murit yi la bëggul kon. déedéet ah lu ma bëggul mais loolu tamit li yonent bi amul est-ce que Cheikh Abdou mun na ko am. non xam nga loolu xam nga yu la bëggul man loolu dafa rëy si man yu la bëggul lu ma wax ne nit bëgguma xanaa day umpale mais bëgguma moom duma ko wax bëgguma non ñàkk a xam. waaw loolu laay peut-être defee am na ñu la xamul. loolu laay defee mais man defe naa ni bëgguma loolu dafa rëy trop pour ma naan nit bëgguma mais non souvent comme njiit xam nga njiit. tey macha allah xaw ma keneen mais peut-être man li ñu jot a séq ci as tuut. peut-être nit maanaam li ma gëm ci yow xes naa ba gëm ko. te Cheikh Tidiane mais li ma la bëgg wax. mooy njiit bu ne souvent di nga sentir ne peut-être lii xew te yàlla dogal ko. peut-être mun nañ ne am na ñu neexul loolu day am. waa léegi loo xamul lu ma la ci. ban firnde laa la ciy jox. dañuy jël ki nekk ci ligne bi salaamualeykum. salaamualeykum. waaleykum salaam. soxna si noo tudd fooy wootee ak foo dëkk. soxna booba Dia laa tudd Wakaam laay wootee cité avion. soxna booba. Dia boo kon tey da nga njoolu maam de. yii tey kay moom dama ne nu ma def dinaa dugg ndax bee moom damaa woote ba sonn Diallo ba. keroog moom moo duggoon tey yow yaa dugg. ah macha allah waa gis nga mu ngi rek kaas nen réseau bi jàllul. ci moom dëgg la. ñu ngi lay ziar bu baax jëwrin. sono boo ñu ngi lay delloo macha ziar. allah ndeysaan sono di booboo ja rafetlu sama di mbokku rafetlu taalibe waxtaan la. bu baax a baax. wallaay macha allah ndeysaan. Diagne. ndeysaan kontaan nañ ci invitation ndax ki nga invité dafa sori si ñun. dëgg la jëwriñ ñoo la nag gën a suñu papa la. kontaan. ndeysaan. baax si ñun. du ñu digal du ñu Dëgg la. tere tax na fi Wakaam ñuy doxee noo xamante ne nii du ñu bëgg a def erreur ndax moom. dëgg la. ndax bëgguñu mu ñuy gis di rus. dañuy bëgg nekk ci siraatal mustaqim ci lu jub rek. ndax chaque fois moo ñu koy ñee ndax ñoo bokk sëriñ. macha allah. ci moom lañ gis ba gis sëriñ bi ñu gis bëgg ko ba jébbalu ci moom muy sëriñ Cheikh Mbacke Daa Rahman. dañ koy ñaanal ndax faay fu ñu ko gisee rek dañuy gën a yokk. macha allah. kon ñu koy ñaanal rek mu gudd fan yàgg fi lool suñu kanam. yàlla nañ ko bokk. ndax ay ndaw comme ñun di gis mag bu mel nii dafay baax. di ñu tette di ñu moytu lu bon te di ñu tere lu bon di ñu jubale ci yoon bu baax. kon dañ koy ñaanal ni mu njabootee njabootam bi noonu la ñuy njabootee ñun ñi ñëpp. lu ñu xewle lu ñu metti lu ñu tiis lu ñu neex lépp da ciy taxaw. macha allah. kon amuñu fayam dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin yàlla nañ ko bokk. ñu yàgg di ko àndee. barke sëñ Tuuba ci barki borom Daa Rahman. amiin. amiin. ut nañ torop sax. jërëjëf ñoo la soxna gën a Bo kontaan soxna si. kontaan naa taalibe borom Daaru Rahman. merci wallaay jërëjëf. kon tey yaa yóbbaale maam. incha allah waaw tey moom maa ko yaa yóbbaale. ko yóbbaale jaajëf. maa ngi nuyu Fatou bu baax. ak sa jaajëf. jërëjëf waay jaajëf. jaajëfati Dia. ok nuyu ma sa papa ak famille bi yëpp. am na solo bu baax muy wootee depuis cet avion comme waxtu bi dañoo lab. ñu ngi woon partie bu am importance. mais xam naa dañuy ñëw dugg ci côté nataal yi maanaam nataal bu ne dinañ la woon ñetti nataal. ku ci nekk sa rapport ak moom nga daal ñi koy wonal dañuy par le maanaam ci mbaaxantalu rési dañuy dem xool première nataal bi nga xamante ne moom mooy sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ne moom mooy jëwriñu maanaam murit yi di seen xalif général. tey jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké. ana lan la def ci yow. ndax présence am tey ci maanaam jal bi tey. nan nga koy analyser. ndeysaan ndeysaan yàlla na fi yàgg loolu te wér Serigne Mountakha. amiin. waaye xam nga yoonu murit moo baaxoo. ku ñëw rek. maanaam day mel ni yow rek yaa fi nekkoon. macha allah. ndax sëñ Tuubaa moo defee noonu yoonam bi. ku ñëw sëñ Tuubaa mooy dugg ci yow. te ku ñëw rek. jamono ba nga ñëw yaa ko moom. moom àdduna yëpp xam nañ ni jamonoom moo ko moom. kon Serigne Mountakha. mbég la. maanaam koo ko gis boo meree kontaan. ndeysaan. macha allah. léegi bi muy ñëw rek benn tutànk soxnaam dafa am gone keroog mu woo ma ne ma soxna si am na gone dimanche laa koy tudd. waaye nag ma déglu ay mu oo ma ne ma waaye tudd naa ba noppi ma ne ko noo ko tudde mu ne ma mbég mi
laa ko tuddee. mbir mi mbég mi mbég mi. waaw ok sëñ Muntaxa mooy mbég mi. ok. ba noppi sëñ Muntaxa dafa soññaat murid yi ci gën a bëgg Sëriñ Tuubaa gën a bëgg Sëriñ Tuubaa gën a bëgg Sëriñ Tuubaa daf ci soññaat murid yi mu yaatu nag gën a bëgg Tuubaa gën a bëgg xasida yi gën a bëgg yoon wi gën a kennal Sëriñ Tuubaa maanaam loolu moom daf ko yeesalaat lu fi nekkoon la waaye dafa ñëw yeesalaat loolu gis nga ñaari at yi ñu weesu fekk ñu nekk ci tawat ji waaye gis nga bi ñuy xalaat na danañ màggaleeg du ñu màggale ñëpp moom lañ doon déglu waaye gis nga bi mu joxee ndigal mooy ndigalul Sëriñ Tuubaa du feebar mbas mi mooy tax tee ñu def moo ñu koy teree def. ok photo bu ne dam la si laaj benn question tey buñ ne mbir mi ci jàmm lay mbég mi buñ ne mbég mi mooy na ñëpp bég buñ ne mbég mi mooy li yàlla ne lii la ñëpp ñëw tënku si tey muritu Wakaam nañ dem jël ki nga xam ne moo nekk si ligne bi salaamaaleykum noo tudd ak fooy woote. allo salaamaaleykum. asalaamualeykum. ñu ngi leen di siyaar. ñu ngi leen di fay bu baax a baax. alhamdulilah na ngeen def ak coono yi. di la sant di la gërëm. alhamdulilah. naka tur bi ak fooy woote. man maa ngi tudd Xaadim Seck di wootee Wakaam. man nag xaritu Bayti laa. macha allah. waaw. te Bayti daf ma doon wax lu bari ci sëñ bi. ndeysaan doon ma wax naan yow foog ma yóbbu la ci sëñ bi. ndeysaan. te boobu ba léegi nag maa ngi seetaan émission bi ba mu tàmbalee ba tey. dëgg la. te maanaam gisuma dara lu ñaaw. lu rafet rek laa ciy dégg. te maanaam mag buñ la defee njiit. nga doon ndaw Sëriñ Tuubaa. kenn déggul lu ñaaw ci yow kenn déggul lu bon ci yow lu dul tawféex rek maanaam ngay teg ñëpp ci yoonu siraatikal mustaxim. nit ñi dañ lay bëggal seen bopp. te daanaka man mii sopp naa ko. ci jëmmam nii rek sopp naa ko waxuma laa ci jëf yu baax yi may dégg ci moom. donc Bayti chaque jour daf ma doon soññ naan man foog ma yóbbu la ci sëñ bi. waaye yaakaar naa ne tey dootuma xaar sax mu yóbbu ma ci sëñ bi bu ñëwee man maa ciy demal sama bopp. ndeysaan macha allah Ibrahima Xaadim kontaan naa Xaadim. kontaan naa lool rafetlu naa lool tamit jotaay bi. sëñ Xaadim. jërëjëf. ndeysaan jërëjëf sëñ Xaadim Seck kontaan nañ si yow bu baax. waaw waaw ndeysaan. yàlla yokk wér sëñ Xaadim sëñ bég Xaadim bég yàlla na leen sëñ Touba taxaw ci barke xasida yi. amiin ñu bokk ko amiin ci barke weeru safar gi ñu teelu. amiin amiin incha allah amiin. jërëjëfati jërëjëfati. am na solo. xam naa lu mot ay juróomi minute sax moo ñuy mën a dese. ci waxtu bi mais tey nataal bu ne buñ la ko ne dañ koy assimiler ak benn question. tey boo nee n'est-ce pas mbég bi nga waxoon. mbég mi maanaam buñ nee mbég mi mooy lépp daal jëm ci mbégte la. mbégte moomu tey est-ce que bu ñu xoolee tey mouridisme. tey parce que tey boo xoolee tey affiche yi niñ ko titré sax nga xam ne. peut-être doon nga koo xam ne dafa am cër ci Wakaam. du xamuñu nag lan la mais gëm nañ ne yàllaa ko def. parce que nit ki maanaam da ngay xool ci li yàlla def rek nga def si lecture nga nangu. mais dans ce cas dañ bu ñu demee ba tey ne jëwriñ de la communauté mouride de Wakaam. à travers image bii nii ah mbégte bi muy woote. est-ce que tey jotul muritu Wakaam. tey mun a doon benn. est-ce que jotul politicien Wakaam mun a doon benn. est-ce que jotul ndaw Wakaam mën na doon benn bañ a indi xiiroo bën a indi ŋaayoo xam ne lépp lu nit di def ci sëñ Touba xiiroo juddu si ak ŋaayoo sëñ Touba taxatul leneen a tax tey si sa kii ban appel ngay def murit yi nga xam ne ñoo nekk Wakaam mooy ñoo xamante ne maanaam jiite nga leen ak ñi la jiitewul ñi nangu ak ñu kii nga oo leen appel boo xam ne appel à la paix lay doon def ko ngir jëmm ji nga xamante ne moom nga tudd léegi. ndeysaan wax nga lu am solo xam nga yoonu murit Sëriñ Tuubaa bi mu xamee ni mbooloo koy doon la ne mag ñi ndaw ñi nañ respecté mag ñi yërëm ndaw ñi ndax mbooloom Sëriñ Tuubaa ay mag ak ay ndaw a koy seq kon foofu ndaw li day jox cër mag mi
mag mi yërëm ndaw li rek ànd ba yomb loolu la ñu sëñ Tuubaa sant te xam nga boo demee bay looy gën a nekk mag da ngay gunge ñi ne topp sa gannaaw rek xam nga ñun fi ñu toll nii ñun dañuy gunge ñi nekk suñu gannaaw ne lu ñuy gën a dem suñu jamono di gën a wéy te nag menn mag ñaanul yàlla jiital ndaw ñi moom ne fi man de ñaanuma ko yàlla naa leen gunge ba ca kanam nag ngir ñu bañ a am dara lu ñuy ragal ak it ñu góorgóorlu lu ñu mën yokk seen góorgóorlu ci yoon wi ndaw ñëpp waaye daal li ñu ñaan yàlla mooy bàyyee leen ni ñu ko suñuy waajur bàyyee woon ñu bàyyee leen liggéey bi noonu loolu nag lii tax mu am mooy bu ñu àndee àndub li lébu di wax naan rakk topp mag mag topp baay loolu mooy yoonu murit ñi mag dañuy jiitu ñi ndaw topp ci ndax ñi mag moom jiitu gi ñuy jiitu du dara lu dul dañuy dem ku jiitu rek waatal ni da ngay dem mooy li ma la wax sànq menn mag ñaanul yàlla jiital ndawam xanaa kay moom mu gunge ndawam lu yàgg ndax ndawam mën a dëgër waaye moom day dem bàyyi ndawam ndax ñun mu jëw ñoon puso bi mu réer kon du ñu bëgg suñu njaboot suñuy rakk suñuy doom ñoom it ñu mujje puso bi mu réer kon li may bëgg mooy li sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa li mu bëgg mooy murit yëpp muriti sëñ Tuubaa lañ ñu àndandoo nekk benn sëñ Muntaxaa loolu la bëgg boo gisee ni mu def isbu tarxiya loolu ay wax la sëñ Muntaxaa bi mu ne isbu tarxiya dama bëgg ngeen nekk benn la murit yëpp fu ñu ne war a nekk benn ñun de bu ñu sañoon ñun ñëpp nekk benn xam nga man fédération des daayira murit Serigne Doki Maar mooy président bi moom laa nuyu bi ma tàmbalee waaye man maay vice président bi maa topp ci moom waaye liggéey bi lu ci bëri man maa koy wéyal gannaaw bi ma nekkee jàngkat liggéey bi li ci bëri maa koy wéyal booy seetit kàddu gi man maa ko yor lu ñuy def fi ñu toll nii rek man maa koy def. pour une dernière question balaa ñuy dem ci beneen ki nga xam ne sa sëñ la si yow. dala lay def tey ngay président ou vice président. mais ci gàttal nan ngay def tey nga nekk kilifa murit. maanaam tey ngay gis ne am na peut-être ay dislocation ay jàppal bàyyi wala maanaam genre xëccoo yooyu maanaam en tant que kilifa tey. lan la lay def ci koo xam ne peut-être defar rek a ko tax a jóg. neexuma de. bu ma sañoon déggoo li ma la wax. sëñ Muntaxa bu ma sañoon li sëñ Tuubaa bëgg moom la bëgg. bu ma sañoon loolu lay nekk. waaye nag am na solo bu baax waaye nag xam nga nit ñi. ay nit lañ. léegi buñ tegee ñun ñëpp kenn ku ne. bisimilah. am na solo bu baax dañuy daal di ñëw jël ki nga xamante ne mu nekk si ligne bi salaamaaleykum mbokk mi foo noo tudd ak fooy wootee. daal dinay dem. am na solo nga daaneel foofu. waaw dégg nga dama ne la. ñun suñu jëmm amut solo. suñu bopp amut solo ndax xam nga fi ñu toll nii. man cër bu ma mën a yor. te dama lay wax ne la gis nga njiit bi ma yàlla def. buñ ko tegoon nii ne ku bëgg na jël man du ma jël. njiit nag ku ko nekkul mën nga koo xëccoo. waaye ku ko ne xam nga lan mooy njiit. mais bañ a jël boobu da nga ko dul attan wala. déedéet. maanaam bu fekkoon te ni xam nga dama la bëgg a wax ne la. yàlla moo ma ko teg. dëgg la ok. man nag dama lay xamal. man cër bi ma am moo tax du ma xëccoo dara. est-ce que dégg nga li ma la wax. man cër bi ma am. moo tax du ma xëccoo. ok parce que cër bi ma am. fu ma dem sama cër laay yóbbuwaale. ok man bu ma nekkul fii sax bu feneen fu ma dem. buñ àndoon feneen nii foog nga dégg ku ne Cheikh Abdou. ndax déjà xam nga lii émission bii daw nii rek. ma nettali la lu tuut lu gàtt rek. dama am benn bis fa ma doon liggéeyee. ma dugg ci benn barab rek benn soxna. ne ma yow de démb gis naa la ci télé bi. ma ne ko du man de dañoo nuroo. fekk booba man la. léegi mu feneti mais ñu wax ba mu yàgg mu ne ma may ki ma gis muy jàng démb ci télé bi yow a. ba mu yàgg ma ne ko mën a. loolu daal bëgg a wax. am na solo dañuy daal di ñëw jël ki nga xamante ne moom moo nekk si daal dinay dem
mais tey dañuy jóge foofu daal di dem ci keneen koo xamante ne moom mooy Serigne Abdou borom dër bi. ñu daal di xool nataal boobu xool moom nañ jël ki nekk si ligne bi xool kan la ak fan lay wootee asalaamaaleykum. salaamaaleykum allo. waaw maaleykum salaam salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi ziare noo tudd ak fooy wootee. waa na nga def. alhamdulilah ñu ngi ziare. maa ngi leen di siyaare bu baax di rafetlu émission bi. nan nga tudd ak fooy wootee ñoo la gën a kontaan. maa ngi wootee Wakaam. lew na Wakaam laay wootee. yaa loota Guèye sama rak. ñu ngi ziare bu baax. man la alhamdulilah. man la soxna Loota Guèye. Loota Guèye Baye Modou Guèye Serigne Mourtala. macha allah. waa émission bi maa ngi koy rafetlu bu baax a baax di ci am kontaan. macha allah. ndax wax dëgg yàlla kooku ngeen invité mu toog foofu. su ma ko séenee si lu mel nii su ma wootewul rek du ma gor. dëgg la. ndax day sama mag sama jëwriñ. dëgg la. ñun suñ borom dogal suñuy waajur yi ñu meññee yëpp doon ay murit Sëriñ Tuubaa rek ñor leen. ñu juddoo si yoonu yeroo fi waaye tey suñ si demee ba xam kan mooy Sëriñ Tuubaa mu jaral ñu lu ne. moom jëmm jooju toog lañ koy santee. man de sama fonk Sëriñ Tuubaa sama gën a gëm Sëriñ Tuubaa ak yaakaar ginnaaw bi ma si juddoo. Sëriñ Tuubaa jaral ma lu ne ak njabootam ma mel si nii ma si mel te fas yéene see mel nu ko raw ba dee yàlla Cheikh Abdou Mbengue moomu toog la. macha allah. jaajëf yàlla ndax moom moo ñu xamal kuy Sëriñ Tuubaa. am na solo moo ñu jàngal xasida yi moo ñu jàngal sikkar si moo ñu jàngal daayira yi moo ñu jàngal pastis bi moo ñu jàngal yoon wi. yu baax ji. barki Sëriñ Tuubaa. macha allah am na solo bu baax. muy jëmm joo xam ne Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall rek ko ñor boo ko séenee muy dox rek. Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek lay dox. am na solo. ak wér. billaahi li ne ci suñuy xol yi ci moom rek mënuñoo wax lépp barki Sëriñ Tuubaa. macha allah jaajëf yàlla wuute. ndax day xat ñëpp a bëgg a dugg. billaahi. waaye moom dañ koy bàyyi ak Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi ñu ko tuddee ak Serigne Cheikh Mbacke Daar Rahman ni mu yaakaar àddina ak alaaxira. ndeysaan. jaajëf yàlla wuute. macha allah kontaan nañ mooy suñu idole mooy suñu référence ci yoonu murid fii ci Wakaam di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Mbacke. ndeysaan yàlla nañ ko bokk mbéy mi suñu yàgg ànd loolu mu yàgg ñëw jiite ci liggéey bi. yàlla nañ ko bokk barke Sëñ Touba. Serigne Touba rek ko ñor. Cheikh Ibra Fall rek ko ñor. macha allah. foo ko seen muy dox rek Sëñ Touba ak Cheikh Ibra rek lay dox. waaw man nag day sama féete ba nga xam ne su ma li na fi sama xol bi mënuma koo wax xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér rek. amiin yàlla nañ ko bokk barke Sëñ Touba. ñu ànd ak moom sax ci liggéeyal Sëñ Touba ba àjjana. maa ngi jéggalu baax di tuub wax ji lu si rafet rek Sëñ Touba la lu si dëng rek man la. lépp rafet macha allah lépp rafet na macha allah. jaa ngeen jëf. jërëjëf nuyu na Seydina Ousmane bu baax jërë ngeen jëf. jërëjëf. mu am solo jaajëf. jërëjëfati yàlla te ndeysaan am na solo bu baax a baax macha allah xam naa sax ñoom bu ñu leen toppee vraiment émission bi dina gën a taaweeku parce que peut-être ñu ñëpp dañuy topp seeni xol vraiment ci jëmm ji ñu toog pour sax ñu mën a terminer affaire yi xam naa sax bu ma ko résumé kii mu teewagum appel bi laaja ñuy terminer parce que ñoom ñëpp xam naa ne moom ñu ngi buruxloo essence yi si ligne bi comme yoon du yem benn moom xamoon naa ne moom gars yi dinañ occuper antenne bi quoi mais tey question bi mooy sa turandoo nga xamante ne góor ga tëdd ca Touba yàlla na yàlla yokk leeram ci barke sallallahu alayhi wa sallam sa digganteex moom ana lan la def ci yow ak consort alaaw moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ni baay ñu bokk benn taxawaay ab dooy bambam xarnu bi boo ko gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo nuroo jataay nuroo yaram nuroo sewaay nuroo deret ci xarnu bi Cheikh Abdou niroo doxin niroo waxin niroo jëm ak meloog jëfin Cheikh Abdou buy ree nga waat ne du keneen Bamba nga waat ci xarnu bi Cheikh Abdou moo la wax njaanu jinaan bu leen ko xool gëti kañaan ñaan du tee becce na daan baay ma leeral xarnu bi Cheikh Abdou moo doon tab goon ca moom Cheikh Abdou moo doon njàmbaar gi ci moom
seen baay séddale jikkoom sédde ko lii ci xarnu bi Cheikh Abdou baatin ba raw na saahiram day gaaw a soppi ay biram mbir ma ca baaya may mbiram moo yor jalili xarnu bi Cheikh Abdou yàlla nañ ko dolli ay murit te yàlla na raw pexem marit ba yàlla mujj di farit ba tol ne gaay xarnu bi jaaraama Serigne Cheikh Mbacke borom Daaru Rahman yaa doon Cheikh Abdou Mbacke bismillahi Serigne Cheikh yow yaa ko jub Serigne Cheikh yow yaa jubal Serigne Cheikh yaa jublu yàlla Serigne Cheikh moo tax nga am garaat fa buur ba yàlla yaa rangoo garaat wax lu laaye ay satu Cheikh Bamba samaam fil faraay ku borom dër bi dëyral jamal la sooyow baayu Serigne Khalil Mbacke mi ko am wala ay sooyow yal na yàlla yokku leeram macha allah am na solo kon baax a baax Cheikh Tidiane sama digganteeg sama turandoo moo doon sama Serigne booy jur sama baay Serigne Moussa Mbeng Serigne Abdoulahi borom dër bi la jébbalu woon Serigne Abdoulahi borom dër bi it ñëw na fi ñaari yoon fii fi yoo ko am seet si ko gannaaw Serigne Abdoulahi borom dër bi Serigne Cheikh Mbacke sama Serigne bi muy wër mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Serigne Abdou ñëw na fi moom it seet si sama waajur sama turandoo nag mu ngi nelaw le 15 janvier 60 te sama baay tudde woon na ko doom ku ma mag kooko nelaw man ma judd mu tuddewaat ma ko te moom bi mu nelawee ak bi ma juddoo weer lay toll macha allah kon sama baay moo jëkk a bëgg Serigne Abdou fekkente ngeen jamono yëpp déedéet déggoo li ma la wax 15 janvier la nelaw 15 janvier un mois après man ma judd léegi man sama baay moo jëkk a bëgg Serigne Abdou ndax moom Serigne Abdou da ko tudde doom kooko nelaw mu judd mu tuddewaat ma ko waaye bëgg googu mu bëgg Cheikh Abdou man wàll na ma ko ndax man tudde naa Cheikh Abdou doom man am naa doom boo xam ne ñoo bokk turandoo ma ak moom macha allah question bi ma fa bëggoon laaj mooy borom dër bi dër bi dëkk la am la dàqantal boobu nan la fa dër bi xam nga mooy lan dër bi sëriñ bi dafa amoon tool boo xam ne tool bi dafa am dex mu am ay jën te jën yi dañu dem Ndar yóbbu ay bërigo ut ay jën ak ndoxu géej indi ko mu sotti ko loolu moo indi dex gi am ay jën léegi xam nga loolu rek mënul loolu bu amul baatin du téye loolu léegi nag mu am tool boo xam ne lépp fa ñor dëgg la lépp ceeb ay fruits lépp lu ñuy togg loolu mooy dër bi dafa amoon meññenteef am géej goo xamante dafa am ay jën moo tax ñu naa ko Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi am na solo baax mooy sama turandoo dëgg la macha allah ça se voit sopp nga ko trop te moom tamit doon na ñoo xam ne ñu bëri dañ daal di tënku ci moom wéeru ci moom gannaaw dayoom tamit moo tax parce que nit ku nekk kilifa rek am ñu wéeru ci yow ba tey dañuy dem ci dernière image yi nga xam ne mooy ndar keppal émission bi mooy le maire de Ouakam Abdou Aziz Gueye ki nga xamante ne moom la ñuy tëjee ki nga xamante ne émission bi góor gii nii fixé aussi écran bi muy Abdou Aziz Gueye tey sa rapport ak moom lan la waaw monsieur le maire maa ngi koy nuyu te di ko sargal sama rapport ak moom xam nga ci biir waxtaan bi dama fàtte passage bi nga xam ne bi ñu nekkee tout tànk jaar nañ école football yow waaw jaar nga si jaar naa école football ok ato solo bu baax waaye football du woon sama mbir dëgg maanaam enfance rek enfance ok léegi nag ñoo bokkoon école football boobu yaa Abdou Aziz waaw d'ailleurs maa ngi nuyu les amis de Djibril Albert Ndiaye ndax suñu formateur bi ñu yoroon mag la ci man waaye mooy Djibril Albert Ndiaye Ouakam ñëpp xam nañ ko mu yoroon école football bi d'ailleurs maa ngi nuyu ñi nga xamante ni ñun ñoo séq mbooloo boobu ñoom ñëpp Abdou Aziz ci la bokk ba bi ñuy def kaamil bi ñu doon def mu yemmook muy door a toog maire dafa ñëw ci kaamil bi nga xam loolu moo indi suñu diggante dañu nekk ay morom
am lu ñu séq lu mu ndaw ndaw bokk it dëkk bi ndax dëkk bi ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk bi moom ñun ñi ñu nekk ay morom ñun ñëpp a xamante ñun ñëpp a am lente ñun ñëpp moom nag mu doon koo xamante ni moom bi mu amee cër boobu si ñun ñu am cër boobu ci moom daf ko fonk lool ndax bi muy dem élection daf ne ma dama la bugg a def conseiller waaye comme man li ma la wax sànq man bugguma nekk conseil municipal ndax li ma nekk moo tax bu ma ko bëggoon nekk xëy na nekk naa ko ndax dugg naa ci ay liste waaye li ma nekk moo tax man ko incha allah dinañ la jàppale waaye mënuñu bokk ci benn liste noonu ñu koy xamante tamit noonu nañ ko defee waaye moom kenn la ci ñun li ma lay wax mooy toogoon naa fii ci émission bee passé ba mu woote ah waaw ba mu wooma ma ne la ci màggal gi la ñuy wax maak moom bi ñu génnee ba ma ko ooyee daf ne ma màggal gi fekk ma ne ko lundi incha allah laay dem mu ne ma kon nañ si jublu loolu jeudi la si guddi vendredi mu ne ma naa ko indil carte d'identité ñi nga xamante ni ñooy jëwriñu daayira yi moo yóbbu ko ñu ngi toll si ñaata ñu toll si 25 léegi bi ñu ko yóbboo léegi mu waat ma man jour bi may dem Touba le lundi la ma woo ne ma léegi ma ne ko man maa ngi dem Touba nii mu ne ma kon duñu xaar duñu mandat yi mais dañuy xool nu ñu defee ku nekk léegi mu ne ma 2,5 millions lay génne mais xeeb naa ko ma ne ko baax na bu ko xeeb ndax murid yi acte boobu ngay def mooy réy si ñoom mais ñun fi mu nekk nii comme fi ñu toll nii jóge nañ Touba ñu ngi wàcc suñu màggal 2023 mais dans ce cas li mu la bëggoon laaj mooy acte boobu mu def ñu ngi koy remercier à travers émission bi mooy monsieur le maire Abdou Aziz Gueye parce que tamit nit au delà maire bi nga nekk social daf si am solo bu baax a baax loolu noonu mu daal di def daal di koy distribuer teg ko ci sa loxo est-ce que tamit liggéeyal sëñ Touba jar na justification parce que boo duggee ci sa page il paraît que si je ne me trompe pas bind nga ko ne maire bi di la joxe nangam est-ce que tamit jaroon na yooyu tamit est-ce que waaw jar na ko pour nit ñi yëkk ah mais xam nga ok Cheikh Tidiane lu baax dañ koy jéebaane ok dégg nga dëgg la lu baax dëgg la ku la defal lu baax da nga koy wax ba nit ñi dégg ko xam ne kii defkatu lu baax la dëgg la loolu moom c'est un conseil que je te donne nit bu la defalee lu baax man xam nga position bi ma yor moom bu taxawee taxawaay boobu day jaadu nit ñi Wakaam xam ne à travers man Abdou Aziz Gueye def na lii en tant que maire non man ni ma gisee woon mooy que ne da nga bëggoon woon ne Wakaam maire bi lii la joxe mu ngi nii on a distribué ça et consort man lecture bi ma njëkk non est-ce que liggéeyal sëñ Touba déedéet demewul noonu parce que moom xam nga nan joxe bi nan la demee joxe bi carte d'identité yooyu ma joxe carte d'identité bu ma joxe dama bind numéro téléphone si ginnaaw waaw moo sukkandiku ci loolu quoi léegi man dafa am ku ma désigné Jaw Saar laa ko ne na dem toppatoo loolu mais bu mu demee Seydou daf ne ko Seydou daf ma au téléphone ne ma grand comme yéen a ngi ci yoon bi c'est directeur de cabinet léegi ñi nekkul ci yoon bi ñu ngi waaj pour tegu si yoon bi est-ce que du woon jaadu ñu ku nekk ñu Orange Money la ma ne ko loolu dëgg la léegi da ngay oo ku ne bu dee Orange Money la am wala Wave nga def noonu mais noonu la ko defee ok macha allah mais defuma ko pour justifier dara maanaam wa ama bi nihmati rabbika wa hadis fam nga ko tey am na solo am na ñu ngi suñu ñu ngi suñu njeexitalu émission bi nga xamante ne Cheikh Abdou lañ doon kii mais dernière question sa rapport ak Tidiane yeeg Xaadir yeeg Laayeen yeeg pour une dernière question ñu mën a tàggatoo lan la ok gis nga question boobu dama ciy sawar mooy li ma la wax sànq man Wakaam ñëpp laa am ñëpp damay dem njàngu Tidiane njàngu Xaadir njàngu lépp laay dem yëkkati fa xasida damay dem ngénte bu mën a doon mais yow est-ce que bëggoo dugg ci politique parce que loolu maire moom loolu ay ñaan la déglu ma la loolu ay ñaan la mais cëru maire la tamit ah cëru maire la est-ce que li ma ma gënal dem ba ci biir dëpp carte yi lii ma ma gënal maire xanaa xamoon ni loolu am na nit ñu ma wax yooyu dangaa jéem man bëgguma nekk conseil municipal parce que mënuma koo nekk ndax li ma nekk dëgg la dégg nga man li ma nekk nii damaa doy sëkk te mënuma ci dara dëgg la comprendre damaa doy te mënuma ci dara moo tax bugguma ci boole leneen macha allah tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi ci laa bëgg a yem bu ma waree dem ci
liggéeyu sëñ Tuubaa ma dem ci bu ma waree dem jàngi ma dem jàngi bu ma waree dem sikkar yi ma dem sikkar yi bu ma waree dem ngénte ma dem ngénte bu ma waree dem armeer ya ma dem armeer ya waaye fu ma dem rek taxawaay boobu laa fay yor fu ma dem taxawaay boobu laa fay yor léegi nag sama diggante ak tijaan yi pour wax la maa ngi nuyu sama mbokku tijaan yi di ko jaarale ci Massamba Gueye ak imam Malick Ndoye Alaaji Ndoye coordonnateur Babacar Ba mi nga xamante ni mooy chef de groupe jàngkatu tijaan yi ñoom daanaa ànd ak ñoom dem conférence conférence boo xamante ni maas moo koy waxtaan mais ñun ñoo koy jàng te fi jàng yu am yow da nga maa xamul mais jàng yu am nii dama fay dem xaadir yi damay ñëw ànd ak ñoom seen i tabala. macha allah nañ jël suñu dernier appel laataa ñooy tëj émission bi am na solo bu baax. salaamualeykum. allo. asalaamualeykum. salaamualeykum. maaleykum salaam. noo tudd fooy woote ak foo dëkk. waaw sëñ bi ñu ngi nuyu bu baax di ziar. alhamdulilah ñu ngi lay fay. mbaa yéen a ngi si jàmm rek. macha allah alhamdulilah. waaw alhamdulilah man maa ngi tudd Alaaji Ndiaye. Alaaji Ndiaye. waaw di nuyu sama papa si Abdou bu baax a baax. macha allah Ndiaye. di ko ziar di ko màggal. jaajëf Alaaji. waaw di ko moom wax moom sax la si ñun. ndeysaan. rawatina ñun ñi nga xamante ne ay doomam lañ. moom mën naa ne lépp la si ñun daal suñ papa ji daal dañ koy ñaanal wér-gu-yaram ak fan wu gudd. amiin Goudia di ko wax ne ko li mu bëgg daal moo ko xam yàlla na ko suñ borom defal bàyyi ko ay cëram ba mu man liggéey bi mu bëgg daal ci yoonu Serigne Touba bi. yàlla nañ ko bokk. mu fekkee ko ak jàmm ak njabootam yëpp nag. amiin amiin waaw Serigne Touba. ndax moom fierté la si ñun rawatina nag ñun waa koñ Ajoor. ndeysaan. jërëjëf. papa yow loo fi yàgg daal doyul yow dañ lay ñaanal rek. kontaan suñu naa borom may la wér gu yaram ak fan wu gudd. man moom dama mbég ba nga xam te ne aw ma dara lu may wax état bi bi ma ootee ba dugg nii. ndeysaan yow kay am nga xéewal. damaa kontaan papa. ndeysaan bëgg naa lool Alaaji. bëgg ñoo naa ko lool ñaanal di ko ñaanal Baye Diaw. ndeysaan amiin. di ko ñaanal suñu yaay soxna. amiin amiin yàlla nañ bokk lépp. moom tamit dañ koy ñaanal suñu borom may ko wér gu yaram ak fan wu gudd mu fekkee njariñu sët yëpp. amiin yàlla nañ bokk lépp. barke borom Daaru Rahman bi nga yaakaar. amiin amiin barke Cheikhul Khadim ñu bokk lépp jërëjëf Alaaji jërëjëf. waaw. jërëjëf ay papa. macha allah Alaaji Ndiaye kontaan nañ si yow bu baax a baax. sama doom la Alaaji Ndiaye. dëgg la macha allah. ndeysaan maa ngi koy nuyu te di ñaanal waajuram. wala ay waajuram. maamam. maam Mbaye ak ay waajuram Baye Moussa ak. yaa wali ma tëndooy. ñoom ñëpp may sa maaneeg ñoom ñëpp. ndeysaan ñu leen di ñaanal. dëgg la. yaa binte si laak ñëpp. macha allah nekkoon nga si entre parenthèse bu am solo mais comme waxtu bi dab nañu. te yoon yemul ci benn. tey ana lan ngay tàggatoo ak mbokku téléspectateur. gannaaw contentement bi ñu am tamit ñun tamit. ci dalal la. lan ngay nuyoo tëjee ak lan ngay. tàggatoo ak mbokku téléspectateur li may tàggatoo daal mooy. di ñaan jàmm ci dëkk bi di Wakaam. amiin. di ko ñaan ci Sénégal. di ko ñaan ci àdduna yëpp. amiin. di ñaan daal. barkeb sëñ Tuubaa xaside yi. Sénégal yàlla na fi jàmm sax. amiin. barkeb sëñ Tuubaa yàlla na fi jàmm sax. amiin. te Wakaam kenn bañ ko ci ëppale. di ñaanal bu baax sëñ Muntaxa mu yàgg fi. amiin. di wax ne nun waa Wakaam. nun ñëpp. li nu war nun ñëpp mooy nekk benn rek. macha allah képp lu am solo nga wax. nu nekk benn rek te kenn ku nekk li nga yéene sa morom nga yéene ko sa bopp. li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. ñu nekk benn. waaw mooy laaj boobu nga ma laajoon rek man diine ji laa taxawal. ndax fépp ñëpp loolu la ñuy xaar ci man ñëpp loolu la ñuy xool ci man. waaw nga xam dañ nekk ambassadeur u Serigne Touba boo xam ne daal maanaam ku nu gis l'islam nga war a gis ci nun ku nu gis sëñ Touba nga war a gis ci nun te sëñ Touba mooy l'islam mooy sëñ Touba. kon nag ñu ngi santaat waa Wakaam di sant ñi nga xam ne ñoo woote ñi woote wulit amoon yéene sunu soppe yëpp ñëpp sunuy soppe lan di nuyu nag sama mbokk yi nga xam ne ñoo bokk tool bi ñuy bayee
muy tàggkatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam yi nekk Wakaam yëpp buñ tuddee Babacar ci góor ñi tudd soxna Mam Binta Diagne ci jigéen ñi rek tudd nañ ñëpp ndax ñooñu ñoo bokk lépp ma ak ñoom te tooguñu ne man maay seen kilifa waaye ñoom ñëpp man lañ def seen kilifa waaye nag war naa nekk ndax man ci tool bi lañ ma fekk kon yàlla na loolu yàgg lool te kenn ku nekk fa nga yor sab ileer di ko fa bay muy fa nga yaakaar yàlla nga fa am ndam ak ngërëm ci barke bi sëñ Tuubaa di nuyu nag sama njaboot tàmbalee ko ci sama mag ak samay soxna ak samay doom ak samay dëkkandoog samay soppeek ñëpp maa ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wax ji lu ci safaanoo rek du woon suñu yéene bu ñu sañoon maanaam ñu wax loo xamante ni du am benn safaan waaye doomu aadama nag doomu aadama dong lay doon du mat mukk yàlla rek moo mat yàlla nañu dimbali zaahiran wa baatinan barakati allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabi lummi wa ali wa sahbi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim barke maam Cheikh Ibra. mbokku téléspectatrices yi ñu doon seetaan à travers cette émission nga xamante ne moom mooy nataalu bés bi tey ñu amoon mbégte bu baax dalal fii soppe boo xamante ne jëwrin la fii nii mu jiite nag loo xamante ne lu rëy la parce que képp ku nekk ci yoonu mu rek daal di fay bay sawaar dañ laa war a jox cër bi tamit te nangul la ko ba tax na tey moom la woon Cheikh Abdou mi nga xamante ne comme ni ñu koy waxee rek lépp lu mu doon xaside ko def ak ki nga xamante ne moom mooy borom Touba ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy tamit wax képp ku nekk ci prison yi ki dem ci géej beek ki nekk ci jaww ji yàlla na nga dem ak jàmm ñëw wax jàmm ñi caabi féete ginnaaw yàlla na leen yàlla def ñu ibbee ko jàmm képp ñi nga xamante ne ay jigéen lañ diis yàlla na leen yàlla imbil la ñu ëmb di nuyu suñu directeur général bi nga xamante ne vraiment à travers cette émission moom moo ñu wanale askan wi vraiment di nuyu yëpp di leen di sant di leen gërëm di leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah ci beneen numéro nataalu bés bi merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs